بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من أسر رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان ودا بداد من أنتم من صحابات. كن نجي يجعل البرنامج من ما هو برنامج سيمينار ثلاث جور في جدهم أكفيات مو بولة أسياسون ديزي ديال مسلم دكار أسياسون ديزي ديف مسلم دكار. تينك نيتيو نحن ما هو كونفرنس بي كنا وهم ينار يوجد جال conférence bi ñu koy am ak Oustaz Abdou Rahman Sega Ndiaye taxa sen kanam lu tuti ñu xamne comme ni ngi waxe fi la jangé Sénégal tambalé ko ndar man na wax né genn fi ba légui ci wal daw ba légui mi ngi continuer di jangalé nek directeur madrasa ben école bi mu tuddé Ahlul Qur'an mu nek la xew moy internat déng ci daw bi en même temps fi xamne mom moy prison bi xamne mom lañu jaklel xalé ndaw mineur yi ci diko forbé ya santa def na tamit mom dañ fa tek mu nek kuy yor sen walu tarbiya ci walu diine kon no yann ci yalla jappalé kon comme xamna ñu guddal tuti da naka tamit ba dem na tém bi bu nek leçon yi xamne mom lañu mëna jàng ci dund ko xamne moy Omar ibn Abdul Aziz rahmatullah alayhi kon mom inshallah lañ ko baye mu dugg ci tém bi moy non première partie bi après inshallah su paré deuxième partie do nekh na mo moy question yi xamna inshallah mbok yi nañ envoyer feuille yi pour question yi xamne mom nañ wara bind fala tafaddal mashkura ma'jura alhamdulillah alhamdulillah alladhi taqaddasat 'ala al-ashbah dhat wa dallat 'ala wujudihi ayatuhu wa makhluqatuhu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ عنه رسالاته ونصح له في برياته وجزاه الله بأفضل ما جزى به نبيًا عن أمته صلى الله وملائكته وصالحنا من عباده عليه كما وحد الله وعرف به ودعا إليه أيها الأحبة في الله نحييكم جميعًا ونسعد أن نكون معكم في هذه القاعة العلمية المباركة بإذن الله عز وجل نوغي دل لسان سنة برام تبارك وتعالى دي جلتي النبي عليه الصلاة والسلام دي نان سنة برام تبارك وتعالى من خمونكو تنال البابم يونيكو إتم في خير من خمو الإسلام mu jotali liko borom bi yene won subhanahu wa ta'ala yalla bu yalla deñ mukk diñ ko fayal lu gën lu ma sa fay ab yenente ci xetam bokku ñu di nogi delwat di yeesal kaddu gi nga xam moy kaddu nuyo bobu nga xam moy nuyo l'islam di wax ni jammi borom bi tabaaraku ta'ala ak yermane ak barkem yalla nek ci ñun ñepp di amé tam bekté ci ñew ci barab bo xamanteni barab xam xam la wayé itam tok fi ak ño xamanteni deug deug bu ñuy wax xam xam ñom ño tax ñuy wax moy jeunesse ndaw ci gor ñi ak jigen ñi wayé itam mu tombé ak ñu tann tombe bo xamanteni ci lañ wax ni ci lañ ñi teunk suñu waxtaan moy tombe bo xamanteni waxuma solo ci mo ëmb wayé ñi ko doon tann itam deug deug ñu jara ñaanal lañ ñaan ñu jara ñaanal lañ borom bi tabaaraku ta'ala mu fay leen aw yu adnak al-akhirah ngir ni tomb bi kat dañ ko tan ci heureum ci waxtom mi nga xamanteni naka jek soxla won nañ ko waye nak da ngay wax ni heure biñ ko tanne ak waxtu wiñ ko tanne deug deug moy heure bo xam ci liñ ko gëna soxlaati nak te modi ay leçon ak ay waara ki jangat yo xamanteni dañ ko wara mëna jëlé ñun ñëpp ci dundu kenn ku reuy ku mag ko xamanteni histoire du ko faté mi kenn ko xamanteni ku wax deug yalla jëru bu reuy bok sax ci ñinga xamanteni da ngay wax ni deug deug tax nañ li nga xamanteni moy kutubu tarikh daldi am ab tar moy tax nañ téré yi jàngalé histoire nek téré yo xamanteni amé nañ benn tar ko ci nek ngir mom nek gam ci nek waye itam da ngay wax ni mu arikhuni itam deug deug
dundugu waji jox na len benen succès te modi ku ñu tudde Omar ibn Abd al-Aziz rahmatullahi alayh ñukay dakantale khamisul khulafa rahimahullahu azza wa jalla rahmatan wasi'a bokku juridi dañu tan jël li nga xamanteni moy leçon yoy ñu jang dañ kay bolé ak dundam ndax nit ci mën ta xam leçon kenn ci dundu kenn fekk xamu dundu ga kon dañuy dal manam leçon bu ñu jël rek dañ kay leunk ak lenn ci dundam rahmatullahi alayh li ñaan borom bi tabaaraku ta'ala mu defal ñu tawfiq ñu ñep ba ñu mëna am chance mëna jariño en même temps mëna jël li nga xamanteni mom lañu jukki tay ci ay tombu di ñaan borom bi mu def ñu tawfiq ba ñu am chance am waxtu wuñ ko permettre ak itam ak mbaxam ak yermadem ci ak leeruk lamiñ ak xewalum guy tax ñu mën ko leral té mu mëna tabbi ci suñu nopp ñun ñepp ndax ki wax kenn ci ki nga xamanté lo kenn ci ñi nga xam dañu soxlo lol bind ak nafar yoy le kon ñun ñepp ñoko bokku di jangano diko nafar way diko jariño insha Allah ta'ala bokku juri di dunduk Omar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi da nga nan so beugay jang histoire wo xamanteni histoire wu fiixal sa xol la di dalal sa xel di la motiver itam di la jox ak njambar ci li nga xamanteni moy fagu yermande yalla subhanahu wa ta'ala ak ngeureumam jangal lolou nga xamanteni moy dunduk Omar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayh waye so beugay lu da sa xol lu lay dox ak njambar pour nga gëna am determination sa digënté ak sa borom tabaaraku ta'ala jangal ak dundam waya bo beugé xam xew xew yi nga xam ñoo wésu won ci aduna demb ta nek xew xew yo xamanteni yu bari ñëriñ lañu da ngay gorgolu jang lolu nga xam moy dundu ko Omar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayh bokku juridi da xam ngeen kan moy Omar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayh moy waajo ji nga xamanteni moy waaji sam won lol aru lol ci lepp lo xamanteni moy fegu lol ci lepp lo xamanteni yalla gëreumako subhanahu wa ta'ala waye mu doon waajoju nga xamanteni bu ñuy jangalé ak ragal yalla wala ñuy tuddu ñi nga xamanteni dañoo ragalon yalla su baba bo ubé page yoy faaw nga fekk ci ki nga xam moy Omar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayh waye suñu démé ci domaine bi nga xam moy domaine sakko xam xam xamna ñi ko tannu deug deug ñu gëssu ak dundam lañu waye bo bëggé xam koy sakku xam xam te deggu ci sakku xam xam ga da ngay jang dundu Omar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayh waye so bëggé xam borom xam xam yoy nga xam seen xam xam dafa andewon ak jëfé ak deggu seen digënté ak seen borom tabaaraku ta'ala fa wu nga jang dundu Omar ibn Abdul Aziz waye nit la won ko xamanteni ni xam xam ba tollo ni la ak jaamu yalla am tollu waye ni xam xam ba tolo ni la deud adunam deggo rahmatullahi alayh waye nit la won ko xamanteni lu jëm ci li nga xam moy justice ak li nga xamanteni moy ak manduté dundu ci dundu manduté sa boko beugé xam deug deug jangal dundu ko Omar rahmatullahi alayh Omar ko regalon yalla subhanahu wa ta'ala waye mu don wajjo ñu nga xamanteni dafa jekku won aduna lol waye nim ko jekko non la ko ñakale fayda ñun dañoo egg ci aduna bo xam da ngay gis ga ñoo xamanteni xeyna jekku ñu aduna malheureusement da ngay gis ni ñom seen yitte moy jekku aduna te jekku aduna ba nopi déssé ak say valeur déssé ak sa ngëm lol du ñepp ko ma motax abdullah ibn mubarak rahmatullahi alayh kan lawon ci salafu salih japp na ni barab bi nga xamanteni moy barab bi ñu nek yaakar na ni koku lañ ko duppé te moy abdullah ibn mubarak ken la won ci salafu salih nekkon ku yéme ci jamono ba wa jamono dañ ko doon wowe az-zahid moy yewmi dudd aduna te mom bëggul wona dégg tur wowulé malgré que ñiko doon wax yalla xamna ni joomuñu parce que nit ko xamanteni yow yalla da la baxé xam xam ba nopi jox la ak ragal yalla est ce xam nga ni abdullah ibn mubarak bokkuna ci mbiram moy yalla dako joxon alal ju bari mu ubbi won ay daara ut fa ay jangale kat dilen fay mom pour ñu jangal jami bokkuna ci ben xew xew bu saf xorom bu neex
bulay jangal gañu ñu ne seen niñ nekkon ñu polyvalent ci walu mbax lo xamanteni xew xew ba manko nango won ci lamiñu docteur yalla nako yalla barkel te dundal ko te wattu ko wat mbolem borom xam xam yi nga xam ñoo nekk ci terrain moy netti bis bo xamanteni neena ibnu mubarak da genn ci all bi da dox da sey ñaari bandi neena ñu ni ko taxaw mu ne lu ngeen bëgg ñu ni ko sabakan mu len det te ngeen di jël sama alata dem ñu ni ko ah sabakan lañu soxla waye li yimi won moy ci jamono bam tolon mom lañ fa doon jang ci walu ay technique ci walu xex ku ko maîtriser won la motax neena dafa mo gaay ay fraction yu ndaw lañ fiq mu wër len dom ba ñom ñaar ba nongu arme yi ñëron yewu len bañu deugër yégal len ci fas yi nga xam mom la waron dadi wagné ko dem ba ci jenn daram mu ni ñafay jangalé ah ñaar ñi dafa ay dañoo febar jëm leen na faj way bu ngeen ñu jël leen ngeen faj leen way dadi waran aw fasam dem kërën netali xew xew bi ci abdullah ibn mubarak mu ni ñaar ñoo ñu nga xam dañoo febaroon bay agressé nit ñi ak di leen ray nga xamanteni dafa ñewoon ca ñey jangal di leen ñi ka dañoo yaq dañoo febar defal leen leen mu ni ñaar ñu dañoo mujjii defar ba nek ay borom xam xam yu mag ci borom xam xam yi nga xam tay ji ay kangam yu mag lañu ci borom xam xam ahlu sunna wal jamaa ba ki ko doon netali mu ni dogon ko nak liñ amé waccu way bu reuy ci xam xam kon tay mu tuddu seeni tur waye nak ñi bu ma tuddu seeni tur parce que tay dafa am ben waccu way bu reuy buñ am ci xam xam sunna muy xam xam alquran ak sunna nga xol ñoñu aussi fi ndu xalat manam gis na ni ki tay ab borom xam xam bo xamanteni xam xam ñu bari ñi ci jariñu kon du jaadu nga nan pourtant cheikh diw mi borom xam ah oustaz diw mi da ngeen ko xamul rek waye bu ngeen ko xame demb la ila vagabond bu mag la won mam lol day tekte len yow xam xam xamo ci yam yow xam xam joxoko geudum joxoko valeurum parce que waji tay dafa am ben ndom ak tank gum tak go xamanteni tay lim ci jariñ l'islam warna tax dembo mom yalla bayina ko yak subhanallah nem ak tubam deugno mingok abdullah ibn mubarak mom la don tere taxo ñojok buñ ko massa na woy zahid moy ku dudu adna danan ah انا والله لست زاهدا الزاهد عمر بن عبد العزيز اتت في الدنيا راغمه فرك لها بقدمي بنكو ما سان وخ ترو داي مر نيلن من بور نين نات سما دد ادنا بور نين خام كو دغ دغ يوم باسكو يين خمو لين من دما دد ادنا ولا ادنا موما دد كوك يين مولين كو خام باسكو مان دوما اب بريسيدان دوما فيس بريسيدان دوما اب مينستر يورما اب ارمي ها اب ارمي يورما نانغام يورما نانغام mais bu ngeen beugé xam nat ak deud aduna gu deug dem len ci Omar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayh president mo yoré armée bi yor ay garde corps tay bu don tayé ngeen trésor ci loxam la nek ainsi de suite muni avec lolu yeb mu jël aduna bobu lay wéx ko ak tankam tek ko feulé muni koku mo deud aduna ta ak deud aduna nek lu deug lo xam man resta ko nat quand temps moi bu ngeen beugé ñew man nat sama deud aduna man na jafé parce que yoruma yu melné lolu am jangale mu reey la bokku juridi Omar radiyallahu an ibn abd alaziz modon waju men noné motax Omar ibn abd alaziz waxtan ci ak dundam yemut ak waxtan ci dunduk ñenen waya boy jangale histoire ak dundam da fay jiyo lol ak dundinu ñenen xeyna ñu melni mom Omar ibn abd alaziz kenn la won ci tabi'uni di ko xamanteni waxtan ci ak dundam ak jangale li nga xamanteni moy ak dundam waxtan wa safé lol la ci xol yi nga xamanteni xol yu gëm yalla lañ te seen gëm yalla deug yalla ñu bok ci ñoña bok ci lidi Omar radiyallahu an bok ci ni ko doon xamé moy kana kathira al-khawf min Allah azza wa jal wa kana sakhiyan rahmatullahi alayh kana sakhiy ad-dam' مكثر الخيام والصيام وأنواع العبادات كان كثير التفكر في الآخرة والوقوف أمام رب الأرض والسماء رحمة الله عليه وكان أيضا كثير التفكر في مسؤوليته رحمة الله عليه عم الرخاء في عهده حتى كان رجل يطوف بزكاته فلا يجد من يأخذها منه عمر ابن عبد العزيز مويكر moy koku nga xamanteni ak ragal yalla am yeme won waye nit da won ko xamanteni ay rango ñam dawul fer ngir ak ragal yalla man ak yeen bo moto liñuy joy ngir ak ragal yalla bari wut
ñun leg leg joy ko faatu mo nu gëna yomb joy suñu bop mom nak ay rangoñam parce que dawul fek président bop fokk fek mi joy lan ngay joy waye nit won ko xam ku bari won lumay taxaw gudi di jaamu yalla subhanahu wa ta'ala war dafa taxoon ak mom par rapport ñu bari ci nga xam bu koor ji xef renañ ci waye mbollem xetu jaamu yalla yi yalla sant ay jaamam bo dem ci domaine bo ci dem rek da ngay japp ni xana moko dakk waye nit la won ko xamanteni liko don permettre lool manam li taxoon mu man lool moy nit la won ko xamanteni ku bari won lumay xalat ci al-akhirah waye taxaw gi mu wara taxaw euleuk ci kanamu yalla lol dawul takaliko akharam mo tax dan wax nan law faraqa dhikru al-maut qalbi sa'atan la fasad dan wax nan wallahi buma togon ben une heure de temps lum buma seuk ta sama xel demul ci de wallahi sama xol yaq sama xol day wo une heure de temps manam mom ak dundum neena munta jek jek tok ben une heure de temps bo xamanteni xaram du dem ci de بالله عليكم اخواني من اك ين سونو خيل كاج لاي ديم تي دي كاج لاي ديم تي دي خنا بون بوبليسيتي بن فيبر بو خامتيني فيبر بو ملني كورونا لا جامناي كورونا موم من اك ين ني بارج نون موم موخوما بيس بني وايي بو موتول موم انور تان بو ني ني فوك ني داني ديم داني ووي جو بروم سبحانه وتعالى وايي كوم خيو خيو يومن نونو ليك ليك اموت موم دوكو باي خال داي جابني اه نو نيوغوت لا حول ولا قوه الا بالله and ak ni sunu yonentou moñu santoni ak ziru aktheru min dhikri hada min ladat sunu yonentou moñu jangalon di wax ni yeen sama xet na ngeen barel lu ngeen di fataliku mab katu banex muy de mom yalla baxé nako ba lolu ab yonentam santane won alayhi salatu wassalam di sunu yonent mom lolu dawul jog ci xelam ba taxna dan wax nan ñimawul wona tok une heure de temps bo xamanteni neena xelam dem ci de rahmatullahi alayh waya dan na baye xel bu baax taxaw gum wara taxaw ci kanam borom subhanahu wa ta'ala waye nit la won ko xamanteni itam lu jëm ci responsabilité yi nga xam yalla da ko ko gal mom yoy xelam daw ci juk kenn ko nit amna lula yalla gal lo xamanteni euleuk muno wax ba dekk yawmul qiyamati siqi ben pa te borom bi dulo ko laj subhanahu wa ta'ala yoy da fa doon dem diko titel ba day yaq ay nelaw rahmatullahi alayh ben bis amona ben jamam jam ci jamono bi jam bi am nga xam ya koy jënd sa propre alal mu jek jek mom omar ñew xolal ko xamanteni sa jam bi nga jënd ya ko mom han omar jek jek ñew jël ak wantaay diko upp pour lan bëgg mu nelo waji yew tit niko ya subhanallah yow mi ma jënd sa propre alal han ngidi mu upp man mu ne ko do dama damay sédul des fois dama dan teud yow ngeen ma upp di sank tuyaba ci lool lool rek motax ma ñew di sank tuyaba ma itam mu ne ko subhanallah wallahi president man dafa am sax lo xamanteni dama ko doon gënt tombek ma yewu yem ci ngamay upp mu ne ko lan la mu ne ko ci bir gënt ge dama doon gënt diko limal president yi nga xam ñoko jittu commencé ci tuddu ki nga xamanteni moy ben acteur bo xamanteni ci état bobu nga xamanteni moy état bi ñëk samp après khilafa rashida yoni bi alayhi salatu wassalam bimu fi joggé abou bakr nek fi omar usman ali loolu lañ tuddé al khilafa rashida ko xamanteni l'islam 100% lañu doxal amul leneen mais bi fi loolu joggé li fi déssat moy état nguur gi nga xam nguur gu sap nguur gu violent go xamanteni ki gëna graw ci acteur yoy yi gëna fess nga xam histoire du ko faté moy ku ñu tuddé abdul malik ibn marwan mo tax mu arifu ndiko tudde al muassis li dawlati bani umayya ngir danger bi nekkun ci mu wajjo jele da nekkun ko xamanteni periode bi mu jekki jekka pour taxaw pour jël nguur mi ngi tomek ay sahaba nek fi bari fi torop abdullah ibn zubayr xamne zubayr ibn awwam han zubayr ibn awwam xam nga kan la dencion asma bint abi bakr كن عبد الله ابن زبير ستو كان لا ابو بكر اسمع موياي مي ايماجينال واجو جي ني جيك جيك عبد الملك ابن مروان ديكو خنكو يو دو جيتا داكور خولو لو غراو بور واخ لا بوليتيك سين توجور ني مي خالات اك ديسكور يم يور نيم كي مانا دوف لو او غاجي سين خيل اويف دا نكو خنان والله بو ندمي تي دومينو باخ ما يو كو غنا باخ مان دو سما بروم باسكو يو كين غون تي صحابه يوند صلى الله عليه وسلم donc domaine coupe gëna bax yow yaama gëna bax fouf mais man ma la gëna mëna yor am rew
lolou la gëm lo nit waye dem na ba fakarti ko yor ben general bu graw bu ñu tudde Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi du ñak waju du ñak ngeen xam ko bax general do danger même ni waju jele mom la jël tek ko tagat ko diko waxani ko man fa'ala bi ra'sihi hakadha fa fa'alu bi sayfikum hakadha ku ngeen ni may president may jité muni ni jëlal jaasi ji ni ni mu jeex moy na bobbi wad amul lenen Hajjaj nek ko violent ko xam momu ji ray Abdullah ibn Zubair mom le mais yemu ci ray ko nopi wek dag bobbi wek ci buntu kaaba ki kan la ray doomu Asma bint Abi Bakr kan la ray kan ci sahaba yandu sallallahu alaihi wasallam parce que Abdullah ibn Zubair fa mas nek jeune bu deuguer bu ñame ya nga rappelé wu ci jamono Umar ibn Khattab radiyallahu anhu Umar ak ni mosamen ñepp ragal ko Umar genn ci mbedd mi rek xalé yi seen ko rek kenn ku nek faté fa sey dal daw ibn Zubair mom da taxaw mom Abdullah ibn Zubair bimu nekk xalé bu ndaw Umar ñew ni ko eh mais wala motax samorom yépp daw lutax samorom yépp daw yow daw lo mu ne ko mais président da ko yow ya suñu président mais man defuma dara bay daw lolu 1 la deuxième bi mo yow yaay suñu président bu mbéd mi xatoon ma yaatal mais xolal mbéd mi ni mi yaato président xam nga ak ndof mi ngi yem ci ñu naan la bu ñepp dawé dawal wala bo démé ci am réew ñepp def yaram ñen defal yaram ñen ak ndof ak ngok président daali ray bob bi ni ko Allahu akbar so maggé mom Omar so maggé islam am soldat motax mu do def résistance bi ci kanam Hajjaj motax kerek bi Hajjaj daggé bobbi bu nopi ñew ci yaayam Asma nga xol sahabi ya di niñ mënon diko ko menacer nan ko sa bop doom jaangi ni imagine tay ci jigeen ñu kuñ defon lu mel non man waxuma sax kuñ dag sa bop doom ni la sa bop doom jaangi way kuñ dag sa loxo doom kesse wala baramam ni la sa baram doom jaangi ni bo moti da ngi yuxu yuxu go xamanteni wa xin dañ ko deg mais bop doom lañ dag mom Asma doom Abubakar ni ko sa bop doom jaangi ni mu xol Hajjaj dañ muñ diko Hajjaj la yadurru shatu salqaha ba'da dhabhiha Hajjaj xar boko raye bu nopi bokay fess du ko yek lolou legul xar boko raye bu nopi bokay fess du ko yek Hajjaj man li yegaluma ki ken la ci ñi nga xamanteni ñoy sahaba yunus sallallahu alaihi wasallam aw ay moromam ci li lañu deme yow li ngay wax ni dag ma gëna confirmer li sama bi yunus doon jangale hadith bob mi ngi ci sahih muslim niko yonent yalla bi dafa waxon ni sen xet wi nga bok moy sa fami bi nga bok ñaar ñu alku dañ ci genné muniko kenn ki moy sa magge sa frère bi muhtar xam nañ ko mo doon woté wo ak nubuwa ki ci top kenn dong lay doon muy yew mi ak sa beut yu ndaw yi pare muniko okhruj ila la'natillah addad dadigo bok jini di mani état bobu le nga xam moy état bu ñu tuddé al amawiyun état bu la jàng la manam ben état bu yémi bokk jurid yi biñu éggé fofé Amr ibn Abdul Aziz kenn la won ci chef d'état yoy manam gaño ñi nga xamanteni yalla bax na bañ nekk wala bokk gaño ñi nga xamanteni amon nañu ak lu mëna xew natt bu toll ni nekk ay chef d'état ci état bobu nga xam moy al amawiyun yam bobu le di wax Umar ibn Abdul Aziz nanko dama gis ci bir gënt gi ñoy Abdul Malik ibn Marwan malako yi jël ko kam wax ko sawara après ñu woné diw diko tuddu woné Walid ibn Abdul Malik biñ paré woné ki nga xamanteni moy Hisham diko limal gaay yi nga xam ñoni ko ay chef d'état ci état bobu le kum tuddu niko dama ko gis ñu jël ko malako yi jël ko bam wax ko bir sawara bim jek niko ma gis la yow Umar balay egle Umar daanu xam bim ne ko yow ma gis la yow Umar daanu xam la tan ko muy xam lu waji wax wa après nit ñi yemu tit nek ci ba yalla dogal mu ximuliko mu feug ko niko ya amirul mu'minin yow dama la gis ñu jël la yubul aljanna mu ni allahu akbar ya kan nañu ñun bu doon suñu gaay yi jité bo ñëwé naan ko ma gis diw ñu yobu ko sawara ma gis diw mom limi xaar ta len rek la moy ma gis la ñu yobu la aljanna donte le defu sax lu jël ñu yobu ko aljanna mom domaine bobu lay xalat bokku julit yi Umar radiyallahu an moy president bobu nga xamanteni jeune la won en même temps ci jamonom la ñëwé fekk rew mo xamanteni
sonu nañu lol ba buma ko don lebu dama nan xaw nañu dem bay dund tigé dégé mu ñew défar réewuma ba réewuma nek réew mo xam égg na ci développement fo xamanteni jeune yépp wala nit ñépp kenn ku nek légui da nga am alal ba nga xam bo génné sa azaka diko joxé ko jup jox ko mu la mo man lima am sax da yow man lima am da nga xam nu muy toll man lu may doye azaka man sama azaka bari dem la génné koku moy président Omar radiyallahu anhu dakantal moy abu hafs amr ibn abd alaziz ابن مروان ابن الحكم ابن ابي العاص ابن اميه ابن عبد الشمس ابن عبد مناف لول موي شان بو غات تي فامي بيغا خامتني موم لا بوكون بوك جودي عمر رضي الله عنه نيكون نكو خامتني بابام مودون عبد العزيز ابن مروان ابن الحكم بوكون تي ني غنونا باخ تي ньоغا خامتني ньо جيتي وون eta bobu nga xamanteni moy banu umayya malheureusement papa Omar ibn Abd Aziz mom neeku ci president lol nak ben tik tak la bo xamanteni Abdul Malik ibn Marwan moko def parce que fofa mbir mi nim don doxé moy donante Abdul Malik ibn Marwan ak papa Omar ibn Abd Aziz moy Abdul Aziz ibn Marwan ibn al Hakam mok Abdul Malik ñoo bok papa donc Abdul Malik dafa wone terminer jox ko mom mais Abdul Malik ibn Marwan nam def moy ni sunu gaay def moy sama jeexale sama dom nañu motax ay politique la def pour rien que fexé ba prince héritier bum nek papa Omar ibn Abd al-Aziz waye na nek kenn ci ay domam lola na mujina nek dontelé avant muy def lola tomber nak papa Omar genn aduna parce que jour bim jekki jekki di wax kenn ci tabi'uni muy ku ñu tuddé Raja ibn Haywa rahmatullahi alayh nekon ku yéme ci tabi'uni jégué won len nga xam liñ am ci mbax kess new da ngay wax ni mom moko sabab ci la jek jek yek bañ mu publicité ko suba wala ni diw moy sama prince héritier moy domam la bëgg publicité pour nit ñi xam loolu le tombé bim ko fasiyene wax ci suba sa manam comme suba démé mardi yalla dogal tay ci guddigi papa Omar ibn Abd al-Aziz moy Abd al-Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam genn aduna Raja ibn Haywa daw ci guddigi ñu wax ko nika ahsanallahu azaaka fi akhi ñom ñu lañ dan tagge sa frère bi genn aduna mu ne ko joy joy politique rek non c'est pas possible quoi c'est bon c'est dommage quoi oh non bëgg do mo bon qatalallahu hubbal walad sama frère bi joy politique wa jo xam barki dem ci ensemble nga kay door cour pagne mo fatu nga taxaw ci ensemble nañ ko jangal nangami l'ikhlas politique ko xam dara do ci xam joy politique ci souba sa mam contane ci ni limay publicité dana am secret mam dana am famako tek moy c'est parce que nit ñi duñ comprendre ni neuron na def lola waye limi laye moy sans frère bi comme di ngeen ko gisse comme genn aduna bi ci guddi yeugugul len ko may ma ngi len koy jale bu baax di len massa franchement parce que mo waro nek prince héritier malheureusement dem na muy ji yalla kon nak jël liñ sama dom ci ni ngok koku moy papa Omar motax mujjut manam mujjuta nek président ci état bobu le borom dogal subhanahu wa ta'ala papa mom ne ko baxon papa mom nekone gouverneur égypte le tolok 20 ans papa Omar ibn Abd al-Aziz nekone waju yeme ci ay jikko ak ay critère rahmatullah alayh waya bim deme ba dekk jek narab manam samp keur pour nga xol Omar fim joge wal baladu tayyib yakhruj nabatuhu bi idni rabbi walladhi khabutha la yakhruj ila nakida dal xol Omar fan lay joge papa bim jek jek dem ba beug denci soxna xam nga lu wax waye di nga xamanteni mo yor mom la denk alalam dafa ko wax niko ijma ali 400 dinar min tib mali setal sama alal li ci gëna dagan li ci gëna set lolou mom jeuni war manam jeuni war nañ ko baye xel bari na loy jambat ak ñaka baxam te commencement ba bax xolal wa ashabul kahf kër biñu jekki jekke yew ci sen nelaw ya xif sonal len lan lañ wax kañ doon yoni len kenn ci ñun mu jëndal ñu waye bu égué fal yanzur ayyuha azka ta'ama falyatikum biridqim min ki ngeen yoni na set ñun bu doon ñu no biñu yew wono imagine ko xam da nga nelaw ñetti téméré at ak juroom ñenti at moy ñetti cycle nga nelaw ak 9 ans nga yew xif xam nga luñ wax mais boy boy paté
setta ci restaurant ya restaurant bi fi gëna normal limi défar quoi nga jëndal ñu ci ñom loolu lañ xalat mais ñom waxuñu loolu dañu wax ni na set ñew mi gëna dagal li gëna dagal mom mu indir ñu ci ma mu dem jëndal ñu ci mais ki defani wayam ci setta li gëna té ci sama alal han nga génné ko parce que dama bëgg bo paré ci loolu le ñu dem sétal ma kër go xam ñoy kër gi upp ak ngëm yalla ak ay valeur fofu la bëgg dëñja soxna Allahu akbar légui del xol papa Omar kan lay dëñj yeen ñep fatéliku ngeen ni Omar ibn al-Khattab di mamu Omar ben Abdul Aziz xamoon ngeen ni président la won bo xamanteni bala dañ tudd day xol am réewum ko xif ma joxal nga lek parce que man la ko yalla laaj ko amut sa ñak ga dara war lu ko lu niñ géré alji mo baxul may responsable kuñ fi togn kuñ nangam ba un jour Omar jek di dox di visiter and ak kuñu tudde aslam kenn won ci sahaba yi ñu jek yam ci Omar dem ba sonu ne ko kañ noppalu ci fi biñu noppalu nekete wo jégué nañ ben fenêtre ñu dégg ben mère bu wax domam di jigen nan ko hé ya bun ya binti qumi famdhuqi hadha al-laban bil ma jugal nga jël ndox doli ci sawmi ndax suba client yi dañuy baré demande bi da fay baré motax faw ñu soti ci ndox muniko me yaay maman xana mama déggo président lim doon wax muniko lum doon wax muni pourtant tay rek la yoni won ben wayju def ben déclaration di wax ni kep ko xam da ngay jaay ci la ngay jaay dafa am lo ci rax bu la jappé sayram tang muniko mo président ma nga xam ma ngay nelaw nga nan ma lan muniko me président bu dé nelaw borom président ki nga xam moy borom bi sak président mom nelawut té sax nak man yaay man dama dul fal kenn niko yaama jiti ci yalla ba nopi suma démé ba gis ko normal suma démé ba gisumako def luma neex man mom xalatuma lol ma leçon bob ak jaaru ñu jang ko les sénégalais sahur taxi bi don dawal jek rombe na fa rouge bourlé ko tak der bi dakh ko ak moto ba ñew freiné ci kanamam niko hé tourner mu ñew niko nañ delu fa nga jigé mu ñew ba ci fa rouge bi mu niko yow da nga dof wala da nga mandi wala da nga gisul fa rouge bi mu niko dofuma mandi wuma et puis gis na fa rouge bi mais yow mi la gis lool yow la gis lool waaw rew mo xamanteni ñom manam amna ci ño xam ñom duñu normal tank gis ñu attaquer der bu yor ak lif khalatul borom tabaarak wa ta'ala khalatul nimosin borom mi ko tej ba subhanahu wa ta'ala mom rew kañ lay defar motax abdul malik ibn marwan bi ma lay wax nga xam ko doyon war na ci politique buñu ma sané jek ñen ci population bi ñiko jégué nan ko ya abdul malik ya amir al mu'minin xana yow jango dunduk Omar ibn al-Khattab xana jango dunduk Abu Bakr Omar nak Osman Ali diko limal mu len wa lu ngeen bëgg ñu ni ko dañoo bëggoon ngeen jité réew yi comme ni ko Omar ñom doon jité mu ni ak neexon ñu jëm ko te ngeen jëma melni population bi ñom Omar yilifo lan motax yeen bëggu leene melni population bobu ñom Omar jité won ba nopi bëgg ñun ñu melni comme ñom ab question bruy lol nak tekkuul ni manam lol nak ap politicien man nako laye waye du lay nak mo ndax gañ ñak men niñ wara men lolou do raison ci yow ci yalla pour ngay def lolou neex xuma deengel ma waxam dit manam lolou do ap bon do raison xeyna politique la ko waxe te wax ji boko sét ci biti yegni kenn ku ne ci ñom ki jité kenn ku nek da nga wara men comme ni la ko sa borom santé waye taxul nga wara mëna jité di def lolou neex ngir ni gañ meñ ñu nona jamais te nak yow ci bo mené ni nga wara mené yow mi jité man nga yobbu gaña fofa to lol di nga xam ci dundu Omar ibn Abdul Aziz parce que digentem ak bi mi jot ci li nga xam tane moy ngor gogle digentem ak khilafa rashida moy li nga xam sahaba yi ñoko don doxal mu sét wetch 60 ans dox na fi nit ñi yaqku wat nañ bëggatu ndulul mbon ak chay chay ak aduna ak lu mel noné motax bour yi nga xam ñofi nekkon jaas la ñoro rek sévère lol sever trop mais mom bim diké dafa gëm ni wallahi ci jangal nit ñi ci convaincre leen ci tabal ngëm ci ñom dina ci réaliser lo xam sama gaay defuñu ko ci jaasi té exact lu mëna nek
bal lolou sax da ngay gis ni mo upp resultat bako juri di bi lolou xewé xalé bu jigen ba wax lolou yaay ja omar wala omar mi koy digi de retane japp ko mom monon ko way president nelaw na bu yag mun ko man duma jital kenn bu nopi su fi neké ma top ko su absenté ma def lu ma neex omar da ni kim andalon aslam ma amane ko markel ma keur gi ñu marké ko continue ba su wacce mun ko aslam amane ko kan dem nga yobbu ci keur goor bim dikke xamone nim ko marqué mu ñew mu ne ko waaw legi nañ feug xol ba xam ki doon wax ak kim doon waxal ñan nañu man nak suñ fa eggé dina xol ki doon wax lolu moy kiñ doon sante ak moy yalla mu lank koku bu umulé borom kër koku warna am borom kër bu baax dal ñew xol ko moy doom ak yaay amar xol le ndax xam nim xam xam nga nit doko top ci mir bi mais amar xam na lim xam nuyu na leen présenter institut dal di waxu après dem kër dajila ay domam ne len kan ci yeen mo beug ma may ko soxna so ragal yalla kan ci yeen ma kan ci yeen mo ragal yalla ba nopi beug ma may ko soxna so ragal yalla parce que ñaari numéro yoy ñu mëna and bo beugé borom kër bu ragal yalla te yow ragalo yalla yow da nga na dem sawro dom awa bo beugé soxna so ragal yalla te yow ragalo yalla yow da nga bëgg fi dem sawro ci mom dongo ndax ci ragal yalla ngay sukkandiku ba gañu ci yow ñaar yu mel non lé ñoma na and alxon waxuna yalla wax ni ñi bax ñi ci goor ñi ñoy and ak ñu bax ñu ci jigen mi ngok bimu waxé lolu am doom doomu amr juñu tudde asim diko papa man day amna yaakar ci ni lepp lu yalla yé téré duma ko def té yalla limi santane xalatuma kenn man majma en deuxième bi moy awma soxna beug na nga wem munike kim lañu beug may man omar su sama xel nekkon ci denc soxna ma denc ko avant man koy wax yow kañ dem daari jël xale bu jigen bu ragal yalla bobé may ko domam joju tuddo asim ta ragal yalla lol ñom ñaar ñu sey yalla dogal ñu tawlo dom bu jigen bi nga xam boy disco yi beug ñu ko ñom ndax ñom bu leen seen gaayen waxe gaayen amna dom dañ nan ko wa bon après boy yow lom mon ko no dom bu gor mon ko no boy félicitations quoi non félicitations bu ne ko dom bu jigen mon ko no boy c'est très dommage quoi dom bu jigen ah baxna yalla baxna gor baxna jigen bax ngay xamni kon mom xaru won la le ka xamni kon cied nga xawugo la jeex cied nga ñu don jamba diw xawugo la jeex bi lo xewé ñom ñu am ci dom bu jigen bobu ñu am bi magge xam ngeen moy kat mom la papa yo omar ibn abd al aziz denc moy doomu xale bu jigen bu ragal yalla bobé kon légui omar ibn abd al aziz mom yaayam xam nga moy nek kat doomu soxna so ragal yalla sosé kon ndaw xale bu jigen bu ragal yalla bobé lan lay don ci omar ben abd al aziz moy mamam bu jigen lay don gis nga chaîne bi dum teudé motax même gaño ñi nga xam da ngeen xamone ci salaw salih bo xamone chaîne manam famille ak chaîne manam ñu sen chaîne histoire wala sen tarikh da nga yemu ci yalla ngay xam ni da nga yemu ci borom bi ci ñom ni nga xamanteni non lañ doon manam fiñu jotta jaar ni mu bax ak ni mu sété lolu nak tikkuul ni ku yalla natto lu mel non waro bax sahaba yi xam ngeen ci gaño xamanteni fiñu tollu ci ñom waxtalu bax te buñ la tuddé seen papa rek ngay bëgg waccu xam ngeen akrima xam ngeen kuy papa abou jahl da ngeen xam ku gëna reel abou jahl da ngeen ko xam han Khalid Khalid ibn al-Walid xam ngeen kuy papa Walid ibn al-Mughir man bouru top do fi jegi ci gaño xam seni papa ak seni yaay ken musugo gis mais nga xol ñom fiñ tollu ci ñom waxtano mbax d'accord les meuna nek ab cause ab sabab buy tax nga bax waye nekul ni bu ca nekké te bëggo bax da ngay bax wala nga joggé ci ab famille bo xam peut-être xeyna ñom amna ñu mel Abu Zar radiyallahu an mais bim ñëwé Makka di gëstu l'islam kërak bim démé ba jakarlo ak yaronata ali sallallahu alayhi wasallam bi ko yaronata bi laaje far nga joggé mais fam joggé ti ragal nako wax cheikh lu nako wax parce que mom fam bok ay agresseur lañ motax biñ ko laaje fo joggé fa nek di wokato rek nan ko ah man day man dal xamna dal mom l'essentiel man dal mom l'islam dal mom taxo jog dal waw moy ñu jox la question nga mbasto tontu lenen waw ha malheureusement ca mbaxam ga yalla baxala ca gaño ñe
muy rifar bañ egg ci tuub duggu ci l'islam bax bax go xam yoonte egg na ci ñaanal len di wax rifarun ghafara allah laha goxol fa mu egg kon nit ki na gem ni yoyu ay cause la yo xam man na sabab sax bax contraire bi bu mu tax mu nga japp ne woro meuna bax bokk julidi عمر ابن عبد العزيز تشنك بكات كون داغي غيسني كوكو مانام فوفو غاي دالي خاوا مانا جاب صاح تك سبارام تبلو بري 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 سي اي ميرم بور مانا جال سي ليغا خا مونو تخا جوك رحمه الله عليه بوك جوليدي كون بروميير لاسون بو خام دنجكاي جان مو اندك دوندم سي دوندو عمر ابن عبد العزيز رحمه الله عليه مودي اب جام بو فكي دا فا نيك كو خامتني كونيو خام لا تي اسمان té moy jam la bo xam jam bu yalla xam la ci mbaxam ak njubam ak deggum ci ngam yalla am suko nit ñi xam lu ko wañi dara lolu nokoy jangate ak dundu Omar ba relation la am modi estrien yi bokku na ci li len dal ci dundu Omar ibn Abdul Aziz moy dañu outé outé gu metti ci kan la juddo fan la juddo ci ay xéetu wax yu bare du té ñu indi la inshallah yi nga xam tane mom lañu japp ni mo ci gëna wër waye kon ñak ko xam motax ñak xam ak detail ak dundum motax ñu outé ca malgré que ñom xamuñu ay mbirum waye Omar ak nek kuñu xam fa borom asaman ak suuf Omar ak nek kuñu xam ci asaman sa ngir yiwom ak mbaxam ak mandute gi nga xam mo doon wisara ci kaw suuf rahmatullahi alayh Omar li gëna leung mo dañuy wax ni mi ngi juddo Madina al Munawwara amna version yi wax ni mi ngi jodo egypte mais yu lompagn la manam yu faible li gëna deuguer man nga japp ni parce que nak histoire moy tarikh mo baxo outé waye man nga japp ni bokku ci wax yi gëna deuguer moy Omar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayh mi ngi jodo Madina al Munawwara rahmatullahi alayh mi ngok waye lolu mi ngi tombé wo nak at mi nga xamanteni moy atum 61 ah atum 61 ma ngi wax nak ci hijriya lay wax 61 mais boudé ci calendrier bi nga xam tane ñun dañ ci am nat nga xam gaay ñi mom boole laaj bob rek lañu xam moy bi nga xam tane ñing koy lim basé ci dundu Aïssa moy 2023 manam histoire lim mëna xam ci lim mëna japp ci lu wër ci lo xam man na ci sukkandiku comme di ci basé wu comme ay calendrier comme tuba bi sen boss moy dundu Aïssa bi yon ci la Aïssa juddo ak légui mi ngi tol ci ñaari juni at ñom ci liñ nat ñaari juni at ak ñaar fuk ak ñet moy 2023 man bima wax 61 moy hijriya moy gada yont gaday gi yont gada yont joge makka dem madina mais quand temps bu fekkantene ci bi le calendrier bi la moy juddu Aïssa alayhi salatu wassalam mi ngi tombé won nak manam juddu date de naissance Omar ibn Abdul Aziz mi ngi tombé won 720 atom 720 lerno mi ngok waye li gëna deugal ni Omar ad yoyu mom la juddou moy 61 ci gada yoyantou ali sallallahu alayhi wasallam bimu joge makka dem medina waye tombek 720 ci calendrier bi nga xam mom lañuy basé wu leg mu juddou Aïssa ali sallallahu alayhi wasallam likoy gëna deugal moy liñ naf ci ak dunum gis ni Omar mi ngi dund 40 ans xamna yeen ñep da ngeen jommé ko lo Omar ibn Abdul Aziz ak ko xam detail ay dundum ñun la wajjo jilé mi ngi juddou mi ngi dund 40 ans da nga non lolou mën ta nek parce que ñun ci suñu fi suñu rew yi ni manam waju am 40 ans koku dañ leen japp réaliser gul dara dak ay rêve dal la day yor ay rêve mais amugul dara lu mëna réaliser lo xam tay ñun lu jox manam catastrophe suuk parce que ñe ñom dañ leen gis xalé da fay téla soté ñu wax moy téla bax téla jup téla am ay ambition yu noble par rapport ak ñun niki de dem ba am 40 ans nganan ko lo beug nek mo nan la man bu lay jigen man hôtesse de l'air la beug nek quoi ngani ben way yow lo beug don ab boy disco muni man non bon ap bon mbeur lamb dal wa ay mbeur lamb wala ma nek ben homme bo xam ay homme cinéma bon théâtre manam subhanallah té nak yalla walilahi al-hikmatul baligha borom bi da ma li gëna bari ci nit limi rêvé te gëm ko diko sabalu li ci gëna bari mom lay muju nek loolu da ngeen ko xol ci seen xarit yi ngeen andal da am ci jamono Égypte ñetti jaam yu tok li wax ay rêve
ñu ni kenn ku ne ci na rêvé la na bëgg kenn ci ñom ne ah comme en leur acteur ay jamm la ci xamna jamm mom avenir mom amul solo man dal limay rêvé moy ben way jënd ma bo xamanteni restaurant yu bëri la yo su ko defé jox ma gérer ben restaurant bu mak su ko defé bu ma waccé luma neex lek man lolu moy sama rêve quoi ñu ni benen gaane bi muni man limay rêvé moy bon limay rêvé dal len rek moy ñek jeen wa jo xamanteni man kimay jënd ah kimay jënd dal day nek jeen wa jo xamanteni day yëngatu ci walu armée ma nek ben soldat man dal loolu bëgg ñu ga ba yo day ma sha Allah yow mom franchement rêve bu am solo ngor ñu ki ci dess muni man limay rêvé moy nek président égypte ñu ko non yow da nga ko quoi ñun waxu ñu loolu ñun ay ki lañu quoi muno non mais xana waxu len kenn ko ne la moye ah lan ngay rêvé man loolu bëgg rek on point un tiré mais est-ce que xam nga ni kenn ko ne ci mom la gëdon rêvé yalla defal ki bëggoon ab borom restaurant jënd ko ku yor restaurant yu bari yalla loolu ko natto ben waye ko jënd bo xam ay restaurant yu bari la yor yor ben pikir yor ben sandga yor ben yor ben yor ben mu géré bu reuy bu wacce lu bëgg lek lek ki bëggoon nek soldat yalla defal ko loolu waye ki bëggoon nek président égypte nek nako moy mohammed ibn tulun ahmed ibn tulun kenn loolu ci président égypte té pourtant fi la tulun kon ni ngay rêvé xol ko vérifier ko ñun dañuy dem ba am ay 40 ans dem ba 45 ans mais ya subhanallah imagine ki nga xamanteni ak lim jottu réaliser nek ko xam dañuy wax ni bokku ci ñi gëna influence ci walu li nga xam moy histoire islam président bo xamanteni 40 ans la dund pourtant da ngay dem sax ci ñen ci historien dañuy wax ni matul 40 ans mais li gëna deug de manam gëna leung boko don comparer par rapport texte yi ñew da ngay wax ni exact dund na li nga xamanteni moy 40 ans ak lim jottu réaliser rahmatullahi alayhi الله اكبر يالا نكو يالا فاي خيدي كون لولو دا نكو جانغ سي اك دوندم موي نيت كي بو فكه دا نكا نيك جامبو غورغولو با وا اسمان خامل لي ما سي جوبلو موي بروم تبارك وتعالى خامنا سي مباخ ملائكه يا خام ساو تور اك ساو وي فا ييك وا ادنا بي ريل امول بن امبورطون ني نك ديفا سانس كونتريب لا ني داوي موي ناني نيكو كو سيو سي مياك مو ورا غاي نيغي تيك توك نيغي فيسبوك نيغي ريك ay gis way yo xam li wax amul bop amul gene way dal lañ ko sen tiktok muy wax rek jax un point un tiré ko njaxum buñ fay xalat mo koy xam ngir lan na fess rek jax na un point un tiré kon nga xam ni lolu musibe wessu ko ayyazanillah lolu na tekku ni nit ki wuro fam na wisari ak mbax domaine ba mo waxumako waye limay wax moy ño xam dum dañu jog profess ci ak mbon ki jog fess ci ak mbax tam nako def fek bobu dafa selal digentam ak boromam tabaaraku ta'ala mi ngok bokku julidi umar radiyallahu anhu kon bo done teunk da ngay wax ni ci tombe bu mel non le moy premier leçon bobu ñu jël moy gor golu ba nek ku yalla xam ci mbax ci deug ci ñub manam likki li fi nek mi ngi bax ay yiwom di yeketiku dem asaman ci faaw dañ ko fay xam mom faaw day nek ko xam ku borom bi xam na ci mbax ak ñub ak yiw ak ni nga xam non la mel ci malaka ya wa adna même buñ ko xamulé amul ben problème mi ngok waya bokku julidi Omar radiyallahu an benen point bu am solo lol ci dundam modi ab jam bu meuna don warna nek ko xamanteni warna amé intention bu bax te modi warna yeketiku warna bok ci yi nga xamanteni moy ay rêvam wala sax ngay wax ni ay besoinam wala nono nga tudde ko ambition moy sa ambition na nek ak mbax lol moy première chose bis bo amé ambition bu ñu tudé ak mbax te sélal sa yéne sa digënté ak sa borom tabaaraku ta'ala man nga bok ci jamm ñi nga xamanteni faw rek sa mbax dana jëriñ wa aduna avant nga koy jëriñu fi nga xamanteni moy ci borom tabaaraku wa ta'ala fofu ni ngi koy jàngé modi umar radiyallahu nga bal mo umar rahmatullahi alayh mamam moy umar ibn al-khattab koko mom lañuy wax radiyallahu an waye mom kenn won ci tabi'uni rahmatullahi alayh don tele tabi'uni dafa ci am ay ponkal yo xam xawnu ñu tollu ci 40 manam tabi'uni nekku ñu benn niveau dafa ci am ay ponkal kangam yo xam ci ñom ñi ngi tuddé al-mukhadramun nga xam li dox seen digënté nek ay sahaba lu tuti la parce que période bobu le tay fiñ tollu ci technologie ak li nga xam tane moy ay moyens de transport ñom amuñu ko da ngay gis wa jo xam tane day jek jek li dox digëntem ak gis yoonte bi alayhi salatu wassalam gëm nako waye dox digëntem ak ñew tok ci jotayam mu jangal nga xam bo ñewon comme bi nga ko gëmé
bo xasse ñew tok ci jotaay mu wax mu ni dama ngeen en rexé xalas yow kenn nga ci ay ay sahaba ya laytani kuntu fardan min sahabatihi aw khadiman indahu min asghar al khadami la shawqi don waxna ak ni xon ma nek ben mbindan ben petit bon bu ndaw ci sahaba yantu sallallahu alayhi wasallam wala sax ma nek ko xamteni mom dal bu beugé sax japp mo may nuko am dox rek man lolu sax beug nako li nga beug li ñep beug moy mana nek rek kenn ci sahaba yantu bi alayhi wasallam lolu beug lepp nga gis wa yo xam day jek ci ñew dug ma den al munawwara ñu ne ko ah subhanallah yow de yantu mi genn aduna semaine be passé lolu mo dox ci digeentek nek kenn ci radiyallahu anhu ki un mois ki nangam manam gaay ñu xam li dox seen digeentek nek kenn wala bok ci sahaba yi lu ndawla ñom luñu tudde al muhadaram xawna ñoo tollu ci 40 personnes amar man ko duggal ci cadre bu mel non la nga xamanteni dun nak sahaba raydiyallahu anhum yalla nako yalla fay mi ngok mbok julidi lolu ni ngoy jang ci dundu amar te modi julit warna incarner nek ku bax waye nek ko xamanteni day selal yenem digentem ak borom subhanahu wa ta'ala lolu nim demé moy amar bokku ni ci chansam moy bim juddo madina al munawwara nek ko xamanteni yalla baxana ko subhanahu wa ta'ala ba nga xamanteni xam nga kan mo don chansam mom la boy diskoy di wax moy kan mo nekon nijaayam xam nga kan abdullah ibn umar ibn khattab ana mo umar moy mama waye doomu umar yi lan lañ ci mom ay nijaay lañ ci mom umar ibn abdul aziz dafa taqun nijaayam gi nga xam moy abdullah ibn umar ibn koku ngeen xam yeen ñep ci ragal yalla ci pratique sunna nit deew ko jot mos ngeen gis ko xam boy japp da ngay jël ndox mi duggal ko sa bir beut bi parce que borom bi dina faghsilu wujuhakum tawal aynu min alwajh yalla wax ni na ngeen bu ngeen day japp na ngeen selmu moy na ngeen raxal seen xar kanam te beut bi ci xar kanam la bokk kon nak yow faaw ndox mi da wara dugg ci yow mom non la daan japp Allahu akbar dañuy netti lu saf xorom ci mom ci jamonam ñu ni da yëkëti lo xam bu doon tay man nga ko tuddé xaar xaar dal di laaj kibaru sahaba moy sahaba yi nga xam ñom ñoy ponkal yu magi fekk kangam yu magi neneen prophète sallallahu alayhi wasallam bu ma sande lek xaar da koy xar ci paka wala jaasi wala da koy door mu taj wala ñu ni ciel wulu wuñ ko mu ni ah xaarama tek ko ni sax man bala ma koy defé nu bokk ni ko yonent dan def sallallahu alayhi wasallam ñun de buñuy lek xal lolou duñ ko ci xol yéne bi da ko doon dag ak da ko doon ki ñun yoy suñu nekk ci waxuma sax detaay yoy le waye yi nga xam tay ay walu ibadat mubashiratan la yoy des fois sax dañuy dem tam duñ ci jëm ak manam rendre compte ci prophète ñun ko doon def ali sallatu wassalam waxuma ak yi nga xam tane moy bala neex tudde ko yi nga xam tane moy sa'ir wala bok mbir yi nga xamanteni dañoo nekk mbir yu oy par rapport ak yele duggu fa le mbok ju di kon lolou nga xamanteni modi milier lolou moy 3e point bi wala 3e leçon bi ñi jàngé ci dunduk Omar ben Abdul Aziz 3e point moy yaro ci milier bu baax man na nek chance ci nit ki pour mu baax nekul lo xamanteni manam boko bo ci yaro ci milier bu baax rek par force da ngay baax lolou dañ nan non waye lolou man na nek ab chance bu reuy ci nga baax lolou comme ay sénégalais xam ngeen ci dara leg leg bari na nit ñoo xamanteni milliers yi ñu doon fréquenté motax ñu nek vagabond motax ñu nek bandi motax ñu nek mbeurum lamb parce que da nek ci koñ bo xam lamb rek fa xew lamb nak da leer moy da ngay lamb way xamul loy daj neena nga lamb daj kurpaj panche bu la arrêté nga egg su mom salaw niñ ko tuddu sa xamu ñu ko ñom wa ñom bañ judo ba legi dañuy lamb rek xam mom ba legi dajul dara mi ngo kon bari na ko xam milliers yoyu mu fréquenté leg leg moko yoblu benul taxi ñew ci boy xamanteni hadith ya Aisha radiyallahu anha la yeen di wax ni Ali sallallahu alayhi wasallam al arwah junudun mujannada ruhi dafa melni ay soldar yo xam dañu nek jek rek manam am ben fréquence milier bu ñu fréquenté ruh leg leg milier bi mi fréquenté bo moytu rek mu bëgg lañ fay def bo moytu rek mu bëgg lañ fay def kon milier da na jouer ci doom adama waye Omar ben Abdul Aziz rahmatullahi alayh leçon bi ngay jangati ak dundam moy milier bimu don fréquenté milier wu kan milier wu koku nga xam moy nijaayam bu ñu tudda Abdullah ibn Umar ibn Khattab en même temps ñi nga xamanteni ño tombe ñi nga xam ñom la tombelu ci ak dundu ci sahaba ay radiyallahu anhum
وارضاهم جميعا موتاخ دان جيك جيك دي وخ يايام نانكو يا امه اني احب ان اكون مثل خالي الله اكبر دان وخ يايام نانكو ياي من دما بغا مين كوم سما نجاي دما بغا مين كوم سما نجاي تي مباخ اك يو اك نانغو جامو يالا اك نانغو براتيك خا موي سنه يونس عليه الصلاه والسلام وا لان موتاخ خالي بي بغ لول موي داي فريكانتي ميليي بي da am ben enseignant mo sa jek jek ci bir classam comme ni les enseignants des fois ni ñi def moy jek jek rek am ben 2 minutes wala sax ben minute nga jek jek di waxtana ses élèves yeen bon dama bëgg kenn ku ñu ci yeen nga wax ma après lo bëgg nek so magge mu jek jek di laaj ah di wax ben xalé niko mu niko wa wala toi mu niko man limu bëgg nek so magge mo chef de bandi parce que comme day setan ay film guiss ni chef de bandi mo ci mu jeude mo do beug nek chef de bandi ben ev yekati lo xam muniko yaw muniko man dama beug nek kenn ci sahaba yunus sallallahu alaihi wasallam ansanya bi dal di joy parce que lolou mun diko yib xay fan la jar ba beug nek kenn ci sahaba yunus alaihi wasallam lolou mo to la nek après mu woyay bi yam dikke muniko man dal franchement sa dom ji barki dem daf ma jeyelo ba mu son parce que damay laj demander élève yi kenn ku nek lo beug don mom minimum da beug nek kenn ci sahaba yantou bi alayhi salatu wassalam may laj taxale bi la moy secret muniko man da wax deug yalla digeenti timis ak gemam lu ci bari dama len netale sahaba yantou bi sallallahu alayhi wasallam Allahu akbar les mamans wala ñi beug nek ay mamans yeen nga bay lol xel mba du ngeen fa nek di len jël sen portable di len jox ay mike rek mik rawati mike bu ñu tuddé tom jéri motax xalé yi ay togn rek moy seen mic tayak ba manam ay mbir yo xam mbir yu graw ju danger malheureusement duñ ko japp muy dara yow yaangi rêvé après japp ni sa xalé bi yaang koy dimbali yaangi kek mom jox ko portable bi muy setan yu amul ak ay théâtre ay théâtre yéne té nak théâtre yoyu lé bari na waajo xamanteni malgré que sunna la gëm waye mucc ci mo xam goor la mo xam jigen day jek jek jël yoy rek comme nan day fiixal xolam wala day passe temps yaangi yaq sabab day gulo ko iyazu billah parce que image new na lu ko nit di xol lu leg leg dana am lu def ci yow ci jikko wala comportement wala jeufante do ma adama iyazu billah mingo kon dem mak la meuna def lolé waxuma ak xalé kon lang koy tek ci kanamam ak lamuy deg nang ko baye xal nit ci walu education muy walu yar même so demon bo mëno ñak def lu deug yow ya japp mëno ko ñak def bu ko xalé be gis waji bim yoré domam tok ci bir kër gi tek ab sésam tek tim tablam roc ci secretam kos di tux ñu jek jek portable bi soné mu genn ci buntu kër ga xana limi wax peut-être xeyna réseau ben yox lolou mel na do bëggul xeyna limi wax ni ñi dégg ko ma nga fa yor secretam di tux ba nopi di wuy appelam domam ji gison nako dal di ñu tok ci sés bi papam togon roc ci ben kos di ñam papam dugar rek yam ci yuux fuk ben centrum bekk ko nor yaay ñuko ba nga laal ko ya togon fi legi diko jangal nga genn muy tari okay def aw mi ngo lolu arabiy biñ koy def dañ nan bu fekke papa mo tok ci diggu keur gi di teug dom ji fecc ken do wax dara awaa sa papa yor tamaji di teug yow bu fecce di fo dara lay tek mi ngo kon ñom sen chance moy dañu amone manam ay éducateur ak milieu bo xamanteni dañ doon bayyi xel ci lolou nga xamanteni moy éducation ak yobot bokku jididi Omar radiyallahu an kon lolou bokku na ci li nga xamanteni mo doon manam leçon bo important bo xam dañ ko jang ci ak dundum ci ni lolou meuna nek ab motif bo xamanteni man na sabab bax baxu ki nga xamanteni moy nit ki waya bokku na ci itam li nga xam dañ ko jang moy 4ème leçon ci dundu ko Omar moy hadith bi yandi wax ni man arada allah bihi khayran yufaqihu fi din moy 4ème leçon bind ci dundu Omar suñu prophète dafa waxon bokk na ci lilay xamal nit ki yalla nar nako defal xewlu adna tax ak alakhirah wa wala dit nokoy xame moy dang koy gis mu nek ku yitti wo deg dinem ak jefeko Omar radiyallahu an ben abdul aziz bimi xale bu ndaw la tele amé ambition man ken lay don ci borom xam xam yoni sallallahu alayhi wasallam borom xam xamu xéetu yoni sallallahu alayhi wasallam waye nek xale bu ndaw ñu tel ko gis bu digge alquran day joy ba nga yërem ko ba ben jour après yaayam lolu xam na ko jaaxal xale bu ndaw
mais day jek jek mom Omar di tok di joy te do xam ban cause la yam jek jek woko ni ko yow sama do Omar lan la yow futul yangi joy ak as bi nga am ni lan la xana sa papa lim ko do gis lu bari motax muniko no yaay no mama muniko lan la muniko wallahi sama xel da fay dem ci de yaay xolal xale bu juddogul ci ñun niñ koy waxe nga gis mak mu bejjaaw mo xam mom japp na ni mom malaka motu mom xam na ni mo dess na 100 ans ci kanam mu dogu ñu walay neesam la ben way rombon am mak mu dem ba bejjaaw ñu romb ko ci ay sabar ci mbeddama ab borom xam xam romb ko muy tass nan diwo ya sallo joxe te do dikle muk sa so xewle mu ñew ku mel ni man dik waji mu ko muñ ndax limi wax dara du ci deug mu arrière ñew ne ko he ma mu ko waxo deug ak sa bejjaaw bi mak mu toll ni yow ngay wax lu dul deug mak nga xam ku de mak de ku deewul mak de nga nan diwo ya sallo joxe moy ya saxo joxe te do dikle jamais moy do dikle muko mu ne ko kok lolu mo melokano ken rek la moy yalla yalla rek mo sallo moy mo saxo di joxe te do dikle jamais الحمد لله صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد بوك جيدي عمر بن عبد العزيز رحمه الله عليه بابا خمغو موي عبد العزيز ابن مروان ابن الحكم يا ميغي تودون ليلى بنت عاصم بن جور دنجيك جيك عبد العزيز ابن مروان نيك بيم نيك اب غوفرنور تي ايجيبت خونا نل نيك نا فا غوفرنور لو تولوك 20 عام دا فا جيك جيك واخ سخنام سيدي ليلى موي يا عمر بن عبد العزيز niko dama bëgg nga jëgé Madina am Nawara ñu sét sama fi nga xam moy Égypte mais dama bëgg parce que gën na gi sama doom jojo Omar ibn Abdul Aziz nga indalé ko mais bi Layla bëggé kité Madina am Nawara bëgg dem Égypte fekk na Omar mom malgré que âge bu nawbi mu amé mom bëgg bëgg moy resté Madina am Nawara pour jang ci nijaayam bi nga xam moy Omar pardon nijaayam bi nga xam moy Abdullah ibn Omar ibn Khattab yaayam gis bëgg bëgg bobu ci mom donte le waxuko directement mais yalla baxako ba nijaayam abdullah ibn omar mo wax layla niko man franchement suma señon comme yaagi dem egypte nga baye omar mu rester ak ñun c'est parce que gis na ni bir famille bi mo ñu ci gëna noru ñun baye ko fi mu jang yaayam dali content bako fa
motax bi ay am kité marina al munawwara pour dem égypte kéré bim jék jéké exi xam nga gouverneur yi ak fi ñi nek ni même bu fekkante né soxnam day ñew da ngay gis cortège et tout ça biñ jék jéké muy duggu papa mi ngi bayyi xel parce que dom ci prévé day neex mom mi ngi xol soxnam fan lay fele en même temps amour fan lay fele mais mu jék jék rek après soxna ci daal jék jék rek ni tay ñew muy layla mais mu xol après benen côté gauche droite mi ngi gisul ama mo exi mu ray ko amé ana omar nuga omar day nijaay mo wax ni nako baye fofu mu jang papa ni ko ma sha Allah content mais buru ñu ak bëgg doom dañ nan mais non c'est très dommage quoi mais mu ñu baye bu ñu après sax xéena mu mëna demat mais non ñu xalatuñ doom gisoon nañu ni seen doom ñu baye ko mo préparer avenirum ta avenir bi ci gën moy avenir bu baax ñun li ñi wax toujours moy diw dafa tekki quoi fek tekki mo musibal l'islam mo bëggul ko tekki mais xam lu bëgg ko tax xana xam nga ni texe moy maamu tekki xana xamone texe ben dekk bu sori la bo xamanteni bo fu doon dem faaw da nga jaar dekk bu ñuy tudde tekki manam motax ñi texe ñepp tekki nañu waye tekki mom bu fekke moy sa ambition yow bo égué dekk bu ñuy tekki rek dekk bu ñuy tudde tekki tekki say bagage motax tekki julit dana ko def yéfer dana ko def ku bax dina ko def ku bon dina ko def ku deug ku jup ñepp l'islam mom yitté moy ay doomam nañu texe parce que ku texe tekki nga waye nikku ni ku tekki texe nga ñom nak seen yitté moy seen doom na texe waye bi lolu xewé papa mi yewu ci moy papa ya Omar ben Abdul Aziz mais dafa dem ba outal Omar ben Abdul Aziz est ab enseignant spécial bu koy jangal waye nak bokk nak njang mi ñu wax ñom muaddib lañ wax moy ko xam mo koy éduquer ñom lo lañ dan wax moy ko xam mom lay takkol fur jël ay juka gis nga lim jël ci ni yaa ta dina la wax après ñan ñoy ay profam yu ko jangal moy ñan ñoy ay serignam yu ko jang ci sahaba yi est ce xam nga Omar ñaata ko jangal 33 jaar na ci 33 serign yu ko jangal yeen ñaata serign ñoo lañ jangal yeen mangi ci cadre diini budé université mom xam mom macha ay prof yu bari ngi am mom macha Allah waye mo nay ci prof yi nga xam ñoy prof religieux yi nga xam ñoo lay jangal diina ñaan ak kan kan lañ am nga serigne TikTok waaw hein ak Instagram am nga YouTube am nga subhanallah dafa amul kenn ci tabi ani ku ñu tuddé Salih ibn Kaysan rahmatullahi alayhi mom la papa Omar ben Abdul Aziz jëlone niko sama dom mi ngok jangal ko ta yar mais da koy vérifier sama dom jëlum def mu ne ko subhanallah wallahi musuma gis xale bu yalla sotal bu melni ba ben jour mu jek jek am lu Omar def boy dafa targé ben rakam bu jek bi ci julligi julligi raw ko de rakam bu jek moko raw biñ julé ba nopp mu ne Omar fone ko mu ne ko non dama don peñew sama kawro gi la don ki mu bind lettre wax ko papa nika sa dom ji tay def na grawali go xamanteni musuma ko gis xolal be rakkan lum la tardi ci julli ki muniko lañ nga ko tax muniko waaw neena do don peñe kawar gi mu yoni ab soldar bu joge egypte fum jëm muniko bo egge watal kawar gi nga xam mo dox digëndem ak yalla takali ko ak lola manam nit ki bokku ci li koy dimbalé moy li nga xamanteni mo dox digëndem ak yalla lolou ngay éliminer mu jeex lolu def nak dogu egg ci ko koy jang do ko wax après mu dikoy vérifier ñu def mu ne ko subhanallah est ce que xam nga ni Anas ibn Malik dal na rêvé fekk Umar ibn Abd al-Aziz jité ban top ci ginaaw xam nga Anas ibn Malik lu dal wax musuma gis ku nuro gi yonent bi ak julli ba melni Umar ben Abd al-Aziz té pourtant Umar fekk wuko gis ko waye li ko sahaba yi jang lay pratiquer Allahumma sta'an mi ngok Omar kon ci mom ngay jange muy 4e leçon boblé moy yalla kum nara dimbili yalla kum nara yeureum fi nar la djegal fele nar la defal ak taxé da na la defal nga deg diiné faaw da nga deg diiné nim waxtu yu teudé motax yu bari dañ ko jeté ngir rek mëna bénéficier wu xeyna peut-être bon minimum ci dund ak Omar radiyallahu anhu bokk julli di Omar da nekkon ko xamanteni dafa bëggoon xuus ci biir téé yi di lire amuru recherche moy di dugg di xol hadith num bindo
ponkal won mo xamanteni subhanallah ci walu hadith ponkal won mo xamanteni ci walu xetu ulum yi nga xam moy al ulum al shar'iyya ngir bëgg gi mu bëggon di documenté wu ah xam nga ni ke man nga am chance dund siècle bi dund yenen siècle nokay défé moy jang histoire xam la commencé ci sahaba ba fiñ ko wax lu bari nga xam ko ci yow day mënd da nga dund ay siècle do wét ta ñilay wétali ñom deug rek lañ lay wax so démé ba kenn ñimitu la wax deug jangal alquran su baba da nga dégg deug go xam deug neex lay doon nak deug gu neex parce que deug go xam da koy dégg saxol fiix ba ngay joy lolu alquran nak moko man bokku ji di عمر بن عبد العزيز رحمه الله عليه دا فا تقون جوتا يي نيغا خامتيني نيودي بروم خام خام مدينه المنوره وايا دا نيكون كو خامتيني سي بيريود بو خامتيني جامانو جوجي لا مدينه المنوره بولا نيهي ني موي نيميرو 1 سي خام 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 بيغي خام موي خام خام الاسلام تا بني خام خام الاسلام موي امودو ليب ميم ماتير ييغي جانغ بول فوك ني الاسلام بوك نان سي ميت ماغي جيكتي مبوك ليك بين توغي سي سال بي موي وخني موم دا فا سبيسياليزي سي والو ميدسين demna baran ko est ce que yaangi jima xam après manam histoire medicine ci walu l'islam medicine ñan ñoko toj manam ñan ñoko créer les étudiants li occasion bu reele ci man pour mo wax len ni len est ce que xam ngeen li nga xam moy xana tay damay dug ci domaine rek medicine waye est ce que xam ngeen yoy jurit ñoko créer xam nga amna ko ndal tuddi az-zuhri molem lu jëm ci xam xamu medicine tay liñ ci xam waye jima créer kenn non ci jurit ni même ba ci jëfëndiku jumtu kay yi nga xam dañ koy utiliser ci walu médecine mom moko créer waye nekkun ko xamanteni ci walu médecine dem na ba egg ci li nga xamanteni moy gis nañu ni li nga xam mënuñ tudé al amaliyya al qaysariyya moy opération bi nga xam moy xoti biiru nit wala yaramam am fo ci téppi am ben maladie bo génné az-zuhri lañ gis mu ñëk ko def kenn la ci wal islam amuna ku ñu tudé ibn sina ponkal mu mak la ci walu médecine nekkun ab égyptien ba ñenn ci occident tay dem ba tuddu ay hôpital yo xam ñu ko tuddu ay ébisini ainsi de suite koku benen num toy ébisini très bien domaine bu xeyn taxuma jox waye man bo dem ci ñenn domaine da nga yegni manam c'est très important pour juri ñi yegni ñom dañu wara progresser dañu domaine bu nek war nañ ci am xam xam waru ñu ya fas comme niñ ko jappé japp ni tubab bi ci xam xam yépp ci mom lu jigal non demé wu non tay bo dem ci walu aérien kiko jige kéré pourtant ab juri bala may jall zuhri momule les européens amna ben téré bo xamanteni az-zuhri moko benon ci wala médecine européens jang lañ ko juromi téméré at sen xam xamu médecine doga mëna bëtt juromi téméré at lañ ko jang bu lay ci walu aérien li wër ci yoru moy ci ko ñëk créé abdul la moy ku ñu tuddé abbas sanas kenn won ci fétone andalus moy espagne tay pourtant mom dem na ba am xam xam bobule créé ko bam am jooni at ku ñu tuddé akhwan raet han ak devenci doga ñew xam ci walu aérien dara ta tay bo la joon gaay buñ neex dañ nana ki ñëk ke dañ nana ko moy akhwan raet moy devenci légui ñom affaire bi histoire bi niñ koy tudde nana non koku mom ay affaire comédien la won quoi parce que taxaw ci ben espace bu yaatu wax wa espagne xol leen damay naaw ay affaire kon la won jël ay laax mo tax bim daano tank ba da dama dara du ci deug da melni julliga jot nañu tek fof suñu baram bi ñew inshallah salam
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. طيب هنا كنا دنيا إجلي بكتير من ذلك. جيت ميت نيار ولا نيتك شو يخبرنا جينا درسي إن شاء الله ندور كل البرنامج فلا تفضل. الحمد لله صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين مبكي جلدي ليس بعد ننجي صلى الله تبارك وتعالى في جلدي أنت عليه الصلاة والسلام في جان برمي تبارك وتعالى يا الله بدي نمك دي نكفير مبيا أنت عليه الصلاة والسلام خمنا أكني نيو وقت وي njatte ak nimu tanté wax di yalla leçon yi nga xamanteni mom lañu préparé won yépp ci yo xam dañ ko mëna tiré jàngé ko ci dundu ko Omar bin Abdul Aziz rahmatullahi alayhi yu bari la waye ñu suñu kamp katan ba jël ci yo xamanteni dañ ko mëna jëriño insha Allah ta'ala suñu giir dund kon ñongi won ci ñentelu point wala ñentelu leçon ci leçon yi nga xam mëna ñu ko jàngé ci dundu ko Omar bin Abdul Aziz rahmatullahi alayhi bokku jëri di وخنا لا نلا عمر بن عبد العزيز رحمه الله عليه يالا باخناكو بامو جانغي ني بري بامو جانغي سي ني بري سي ني نيغا خامتيني نيوم لا بوكلون جامونو سي صحابه اك تابعوني رضي الله عن الصحابه ورحم التابعين جميعا بوكنا سي نيوكو جانغال سي صحابه مامو عمر بن عبد العزيز رحمه الله عليه موي كوندانت دي عبد الله ابن جعفر ابن ابي طالب كو كن لا سي نيوكو جانغال waye kuñu tuddé Asaib ibn Yazid ken la won ci ñi jangal Umar bin Abdul Aziz ken nga ñi ci sahaba yi moy Sahl ibn Sa'd bi ngeen xamone nekkon ken ci kangam sahaba yi radiyallahu anhum bokku na ci ñi jangal Umar ibn Abdul Aziz Sahl ibn Sa'd mom la yëron na ben lo xam man nga ko tuddé ap po moy pot bo xamanteni yeren bi ali sallallahu alayhi wasallam mo ci nanon karab bi ko Umar ibn Abdul Aziz gise Sahr ibn Sa'd yor ko mun ko li mun ko ki day dañu ma solo nek ay yoni bi alayhi salatu wasalam mu nan ci bam pare après dan makay jox bobu legi mak nab amane ke billahi alayk yow dund nga ak mom nan na nga nan batay han do mo ko may mun ko am ba jox lok lolou da nekul lu reccu Umar radiyallahu anhu bobu nan ci lay nané gel lan barke bobu nga xam mom la borom bi defon ci yoni bi alayhi salatu wasalam té la chak ci ni mosin lolo jeexantal na ci Omar ci ngeum yalla ci mbax ci njub ci deggu ci deggmal borom bi tabaaraku ta'ala ak xur ci xam xam ak deggmal li nga xamanteni moy fofu nga xamanteni moy aljanna rahmatullahi alayh waya bokku na ci ñi nga xamanteni jité na Anas ibn Malik ba tay da na ko jité comme ñi nga xamanteni non la ko azhabi gene ci terem ba siru a'lami nubala neena da na jité Anas parce que Anas da wax na musma gis ko nuro gi yonnte bi ay salatu wassalam julli ba melni Umar ibn Abd al-Aziz waya Umar radiyallahu anhu waxo na la kenn ko doon jang moy Salih ibn Kaysan mais bi lolou yep weso da ngay gis ni amna ci ñeñu jang ci kanam na la ko wax insha Allah ta'ala bokku ji di 5e leçon buñ meuna jang ci dundu Umar ibn Abd al-Aziz moy al-qudwatu salihah daruratun lil 'abd salih modi idol bu baax ku bëgg baax mënu ko ñak manam kep ku bëgg baax mëno ñak ab idol bu baax bo xamanteni da ngay tek sa bëtti mom pour roy xam ngeen ni premier idol ak roy kay ci xéne mu yoonte bi ali sallallahu alayhi wasallam waye du té ci ni nga bokkal jamono da nga ci gis ño xamanteni seenu mbax nga taxo ak ñom ak bayyi leen xel man na la égle fa sori mom nak chance am modon dafa nekkon ko xamanteni amon na ay roy kay yo xamanteni ñu roy lañu té waxon na la ni la ki gënuna roy ci ñim jaxantal ci sahaba yi doon nañ roy moy nijaayam bobu nga xamanteni modi abdullah ibn umar waye nak umar amna jenn kenn ci tabi'uni ko xamanteni moy abdullah ibn utba kenn la won ci kanga mu tabi'uni abdullah ibn utba ibn mas'ud koku umar daf ko tegon be bayiko xel ngir xam xam bi nek ci mom ak ragal yalla gi motax umar dan na wax nan
والله ما فك بين جتاي ودرسم ما بين ما كي ما تي بين درس تي اي درسم مو ما دقلول ما دم في مانام ني تغال ما نيار نيما بو دمي في تي لم دون وقت خايس تي بوكو دون كومبار دا غي وخني في ابنا 500000 من ني وخ ماني ما بو دمي في ليغي دا غا ام 500000 مي نك دا غي ابسانتي درس عبد الله ابن عتبه بن مسعود من والله ما نياكلي مو ما دقل ما يتار درس بي خمني كو كون فيم تولن تي خم خم سوري وون waye lepp may ci xéetu xir gog ak mbax gogle moy dafa amone ay gaay ñoo xamanteni ay repère lañu wala ay idole lañu yo xamanteni yu bax lañu kon ku bëgg bax mëno ñak koy tegg bëtt ko xamanteni day nekk ko xam da ngay jéxantalu ci mom yeru ci yer bi nekk ci mom bari na borom xam xam yo xam li taxone gaay top leen du won sax manam xam xam bu tax manam xam xam yu bare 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 mais jikko ak deggu ak mbax ke nekkon ci ñoom mo tax gaay taxawul ak ñoom waye fekk na bobu loolu te muñu am loolu ci xam xam bo xamanteni moy xam xam bi yalla waxone la yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun mingo bokku juri di Umar ben Abdul Aziz rahmatullahi alayh bokkon na ci ñooñu nga xam da leen doon baye xel moy koko nga xam moy Abdullah kon ibnu Abdullah ibnu Utbah ibn Mas'ud bo dem ci Shihab adh-Dhuhri day wax mu ni koko nga xam mo doon ab serign ci Abdul ci Umar ben Abdul Aziz mu ni kana bahran min buhuril ilm mon ken la won ci kangam yi nga xamanteni neena ben geej la won ci geju xam xam yi mom koku nga xam moy Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud mi ngok waye Umar bok na ci ñuko jangal moy kenn ci tabi'uni don ko siiw ku doy war pok ci seen kangam ya moy ku ñu tudde Sa'id ibn al-Musayyib rahmatullahi alayh ponkal mom nga xamanteni kenn muuntu won manam nat niveau xam xamam ak ngeum yalla am gu deug est ce xam ngeen ko moy sa'id rahmatullahi alayh mudon waje gi nga xamanteni president buñ dan tude yazid wala walid ibn abd al-malik jekuna jek gis domu tabi'i bi moy sa'id ibn sayyib rahmatullahi alayh ñew diko labas donte le mu arikhu odene ci amni xawa am jafé jafé ci ndax walid la won wala papa am abd al-malik ci bopam li wertul moy abd al-malik ibn marwan mo ñewon mu xam nak ndax deug doon labas bopam wala bok domam la won legui bim dikke sa'id rejeté affaire bi niko yalla téré la ilaha illa allah man sama dom est ce xam nga jeun domam lay wax mam jeun domam ju jigen lay bañ diko may président moy dom jo xamanteni moko jangal xétu xam xam yi ba jang ko tafsirul qur'an ba ben jour dom ji jigen niko papa man li ma jangal ci tafsirul qur'an lepp ma sha Allah comprendre nak mais man dal papa dama jang ci alquran di wax nan amna ci nit ñoo xam dañuy wax ni rabbana atina fid dunya hasanatan وفي الاخره حسن امني يخلو لي لي بابا لي ما بغا خم موي لان موي حسنه الدنيا اك حسنه الاخره بم ياك منك نو بابا من حسنه الاخره خمناك موي الجنه مي لي ما خم موي حسنه الدنيا موي لان منك دوم حسنه الدنيا موي الزوجه الصالح ربنا اتنا في الدنيا حسنه منك بودي تي غور موي ما ام سخنا صباح ياو نغا غور غور با نيك حسنه الدنيا عظيم dom joji la nga xam president dañ ko labat mu lank bañ len ko moy xam ko kum ko may ben dongam ben eleveam bu doon jang ci ay leçon ci ab jotayam ba ben jour dongam bobu li absenté gisuko lendemain bi muniko wa bi subhanallah yow dem ken gisul nga jang lu xew lan la niko wallahi sama soxna mo gennon aduna niko don rob motax ñeguma jang ci muniko me lolu bimu xewé do ñu wo ñu bok ci tuyaba ci muniko non dama do baña yak dars bi ndax suma la ko waxe da nga ñew élève bi duñu am ku leen jangal dars bi lay baña yaq mo mëni ciel ba dars bi jeex mu ne ko waaw yow bu dars bi jeex nak ma xara bu dem dars bi jeex mu ne ko waaw yow comme sa soxna da genn aduna dimb yow ndax bëgg nga dencar soxna mu ne ciel mu ne ko no yow lay laaj ndax bëgg nga denc soxna mu ne ko subhanallah wallahi cheikh bi man kay bëgg na ma denc lima jaaxal moy kan momay may parce que man yuruma dara muniko non man limu don laaj moy ndax beug nga wala beugo rek muniko non beug na man ko baax na mu dem woowat yenen elevi ñew may ko doom bu jigen bo president don labat mu may ko wacc ci ngon ci guddi jet muni khalaatuma may jenn way soxna bu nopi diko baye mu ne ci celibataire dali wo ma doom ji jël ko ñew dem ci buntu keuru eleva mu feug neena mom elevam bi muni bim feugé mané kan moy ki feug mun ma man la sa'id muni yalla xamné sa'id yi ma xam ci aduna ye sama xel dem nañ ci ñoom waye nak mom sama serigne bi mom bokku ci mom
خاد خاد فوق سما كير مو نيو ريك يحط لنا لول مبن افير تي نينا موني ما مان سعيد ابن مسيب مانيكو سبحان الله دا اوبي داما اوبي ري يمتي موم مود افانسي وني نيما سا سخناغي نون ماي نان لاكو موني سخنا سي دا باري كيرسا با ايغتي ايغ سوف موني ابري داما ييك سي كاو تيراس با سرا خول لي وا كوغ بي نيو ماني لا نيو لين يين نيب نيوكو غيسندو كي بريزيدان اي دون لافات ñu lank bañ leen ko may mom lañ ma may wa koñ bi non non xanké yaayam yekko ñew jël ci dom ñu am jël ci soxna sa ni ko yow ki jigen lu ñu xamugul mbiri aduna bayil ma defal ko pare ñew jox lako mais li yéme moy après biñu jek jeké mom mu dem ci suba su mu bëgga jangi ci man biñ ko ko joxé mu bëgga jangi ci suba ci soxna sa fo jëm mu ne ko non sa papa la jëm dara suba dama jangi mu ne ko lan jangi muniko lolo sama papa meuna jangal te munu munu ko jangal ma non lolo mo xawmako lolo mo xawma ban xam xam lay don xaw lo don jangi sama papa meuna lako jangal tol budé téré ya yakay ubbi yakay la loy man dama ko laal wax dag ma deg kok luñ ko may soxna wala borom xam xam Allahu akbar hein waye yemu ci da na jek jek ñew dima laaj ah wa ma niñ ko yara baxul lu ci matul motali maniko ah mom kay xana mom mu yar ma sax man ah xana mo motale sama biir man kay waye man amul may man amul dara lu may corriger la Allahu akbar koku moy Saïd bokku na ci jangal Omar bin Abdul Aziz rahmatullahi alayh ak kan kuñu tudde Salim ibn Abdullah ibn Amr ibn Khattab xam ngeen Salim ken ci tabi'un xam nga ken moy mamam Omar ibn Khattab papa may kan Abdullah ibn Amr da nuru papa ji ci pratique sunna ak deggu ak deddu ak xam xam bu reuy ak jamu yalla dafa demone bañ min ko ci kaaba ki est ce que xam nga ni ay leçon précédent dañ ko daan assister ben jour ak nim deddo aduna dem na ba précédent yi daw ci ginaaw nuñu dawe ci ginaaw moy jek jek Abdul Malik ibn Marwan bima la waxon jek jek un jour la ñew ci jakka ci Madina al Munawwara mu jek jek ñu julli bu nopp mu tamu fele wo ba bari kesse moy feñ ñu julli bu nopp mu ko pek pek ni ko Salim Salim man na président son excellence président dañ wax ndank nak bon dama bëgg après yow dama la bëgg après nga wax ma yow lan nga bëgg quoi pour ma defal lok xol da ko cionci dul tel ñuko ñak yar ba bëgg dé ñak jom do def nga ñu nek ci biir jaaka yalla ji subhanahu wa ta'ala da fay ñew naan ay man la président wax ma lo soxla ñak jom ba bëgg dé président xolal ak jaamu yalla ni mu yagge président tok fe diko xaar ak jaamu yalla ak Salim ni mu meuna yagge Salim pare genn jakk ji mu daw kar ko ne ko Salim ha nahnu al ana kharij baytullah azza wa jal wala legi genn jakk yalla ji dimbali ma rek nga wax dama bëgg wax ma lo bëgg Salim ni ko mais pardon yow ma laaj la li ngi may wax nan dama ko bëgg defal ci mbiri aduna wala alakhir unka ya de ya subhanallah man nak ya tayni president aduna la xam nga ni man mom buma def aduna do nga tax moy muniko yow ya ñak jom deug ya ñak jom wa yow def nga ni man bima dara ñew ci jakk ji di fi jaamu yalla tabaaraku ta'ala musuma ko fe ñaan bu jëm ci aduna ngene legi na ñewat wa ñeek wat ñewat ci bir aduna bobu fekkat fi benen jaam diko ñaan leen ci aduna ya ñak tegin bur bi ra nga ñew di tour muy wax ni wallahi ñi ñoy bur yi wallahi ñi ñoy president wallahi ñi ñoy nek ci banex man da dem ba ñi Salim lim nek est ce que xam nga naka jek nit bëgg diine ta gëm ko bëgg sunna tam dëgg ci ñom wallahi buñ ci déterminé wé bo buru adna ya ak nitu adna ñu leen top way ñom dañu top waye tay la xew dalay jangal ni soyo nak diine lool bis buñ leewé ba nit ku ñew yor abiyasu diine di daw ci gënaaw nitu adul su baba bukki la buñ solo deru bay bukki buñ solo deru bay waye du l'islam bi nga xam mom lañ xam koku ken la won ci yi jangal Abdul wala Umar ben Abdul Aziz yalla nako yalla fay bokk julidi 6e leçon ci dund Umar moy ala muslim an yakuna miftah khair la miftah shar moy ab julit da wara nek ab kale buy ubbi mbollem porte buy tektale ak mbax ak yiw ak avancement ak développement waye wurt nek clé buy ubbi ak mbon
ko nek xam tax yeen dama waxani ali sallallahu alaihi wasallam ci hadith bo xam nga ci silsila sahiha di waxni inna minan nas mafatihun lil khair maghaliqun lish shar wa inna minan nas mafatihun lish shar maghaliqun lil khair utuba liman ja'ala allah mafatiha al khair fi yadihi wa waylun liman ja'ala allah mafatiha al shar ala yadihi utuba liman ja'ala allah mafatiha al khair ala yadihi وويل لمن جعل الله مفاتيح الشر على يده ياندو ني يالا دا فا ساك تي نيت ني ньо خامتيني اي كلي لاني تي ليپ لو باخ مانام ليپ دومن بو خار تي باخ رك ньоم كلي لاني واي ني نيك اي كلي يي اوبي بورتو باخ نون لا نيك اي كلي يو خام نون لا ني تيجي بورتو ييغا خام موي بورتو مبا موني ام ньо خامتيني ньоم كونتريير بي لاني تي نيت ني ñom kala lañ ñu xam lu bon rek lañ mëna ubbi domaine yi nga xam tane ñom mom lañu spécialisé wu moy nokay caché nokay tojé nokay rayé nokay éliminer nokay gatchalé nokay toroxalé nokay nokay verbe yi ñu mëna conjuguer sax façon verbe yoyu la dama lay caché hein ma la gëna con ma la gëna dé hein ma yo ñom verbe yoyu lañ mëna conjuguer mais verbe yi conjuguer maam yi nga xam tane mo jëm ci baax ñom duñ ko mëna conjuguer ndé sa mi ngo yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena taxé ñen la kep ko xamanteni yow yalla da la def nga nek ko xamanteni yow yalla dafa jël kelek mbax muy yi ubi mbax yalla dako def yalla fa min dako def sa blox waye neena mbugal ak taxé li ci bir sawara neena daaru ci kaw ñepp ño xamanteni ñom liñ mëna ubi moy mbon mar lu bon rek Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi dafa nekkon miftah min mafatih al khair nokoy xamé ci dundam moy nim jaxaso ak bour yi jegalel parce que famille bi mbok la modon ko xam moy kele bi leni ubal ak mbax malgré que ad yu touti parce que xam yow sax dund lepp 40 ans la bi ngay tollu ci période bi nek ay gouverneur ak nek ñuy dégg ñi bo ban âge ngay amé mais papa mi nga xam moy Abdul Malik ibn Marwan Omar ko jaxalon da ko yiman malgré que âge no bi mu amé mais dal nako wax nan ko wallahi yow sama papa bu ndaw ëlëk bu la yalla dékkalé wallahi bu la woné jënd jëf ci jëf jo xam hajjaj ibnu yusuf defal nako lo rek mëna yax sa dund ta hajjaj nekkon ben général bobu nga xamanteni mom la lay wax nga xam danger go xamanteni mom bokku ci liko doon manam fiixal xol mom xam mom ki mom hajjaj moy ñu japp mu japp nit ray ko bu nopi gis dara ji ni mi soté ko mom lolu moy fiixal xolam ko motax massa jekki jekki ben période bu tang mu genn dajek ben ma gatt mu bok ci banu ajil hadaj ni ko he yow fo jim ci naju tang wi ngey serex serex ni an tank mak mu toll ni yow mune ko me yow sama dom yow gëna ñak teggin way yow lan mo sa yon ci mak mu toll ni man may sama rom ki no sama rom baye wala sama rom ma nga am nga may lacc fu ba jëm way yow gëna xamadi way yow ak sa bëri ndaw yi ni mune ko no man sax bon lolu tax moy me yow dama la lacc yow en tant que mak xam nga yow yag nga fi yow man dama la laaj période bi ñu tollu ni ci addu yow kan nga japp ni mo yees ci nit ñi kan nga japp ni ko kan la mune ko may ma jaam ko ko ñepp xam nañ ko koku moy général bu ñu tuddé hajjaj ibn yusuf as-saqafi mo yees ci mi defu yalla mune ko est ce so gisé de nga xam fek bobu mi ngi neubatu ba beuri rek feñ mune ko waruma de hajjaj da di dindi kala gi ne ko man la hajjaj mune ko no nga bal no gis nga man mak la mo xam at mu nek dina ci def deux fois ko dama japp ni xamna bi nak moy ndof gu ñeek gi moy premier ndof bi quoi lolu mu gene mbusum xaliss tané ko ni ko nak jël ko nga dem faju ci parce que bis bo febaraté mom moy paré nga non leveno subhanallah hajjaj ben yusuf kon mom la bokon ci ñi nga xamanteni mom mafatihul shar wala miftahul shar mom fa soni kok la wul manam mom lu bon rek mu koy te ayyazu billah malgré que ci mu jëntal ga nga wax ni alayhi min allah ma yastahiqu ci ak tay go xam def nako tour deret ci ay sahaba yu ray wala ay tabi'un ponkal yu ray ki mu jere moy sa'id ibn nu xam nga bal mo moy sa'id ibn jubair kangam bu mag non ci tabi'un
mom la hajjaj mujjé mujjé éliminé nga xam da ko don dakk diko wër bim ko dé wër sa'id bu né dama dem ba am kersa ci yalla limay neubato hajjaj ma ñew ni xaral ma dem rek bima ñew ba gis ko mu xol ma ma rétal mun ma lan ngay rétal mané ko non limay rétal kay war nga ko xam limay rétal moy ko gi nga ko dof gi nga dof di incarné pour nit ñi ragal la nga di len ray di len torturer comme ça pour ñu ragal la lool ngay incarné yow yalla mom gassal ndeug sax dila setan nak baye la fi rek con gogu go con ak non la yalla yalla non la yalla bon tegal ak pièce man lool mom dafa ay retane quoi mon ko yow no tudu mon ko man sa'id sa'id moy ko taxé sa'id ibn jubayr mais hadda da bok ci 4 personnes yi musa yaq langue arabe histoire niñ ci jang ñi nga xam mus ñoo yaq langue arabe 4 personnes ñu hadda ci la bok hadda deb affaire niko yow sa'id ga tudd wala shaqi sa'id ibn jubayr muniko no yow yaay shaqi ibn qusay muniko sam papa moma ngenta rayal ma xar te mo la gëna xam nu mu tudd muniko no lolu mom sax man deuguma ci daba yow dama la wo pour ray la ray bi gëna ñaawal war ma lolu ma taxal ma del wor muniko kon su boba nga yaqal ma sama adna ma yaqal sa alakhir en point de tire muni gaay bu ñu koy ray dama bëgg ngeen ray fofu ñu ray xar moy na jublu xibla gi bimu ko dëngmalé fofu pour ñu ray ko moni jangalaay ji borom di wax yoonte bi alayhi salaam diko xone ko qad nara taqalluba wajhika fi qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr almasjid alharam mo xamni ki mi ngi bané ko ci fi mako jubal moni gaay tourné lan na djublu fi l'ouest mu dadi wax ni borom di xana subhanahu wa ta'ala wa aynama takunu wa aynama tuwallu fa thamma wajhu allah mune no depp len ko moy ñu depp ko pour mu rendiko mais mune non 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 bu len ko deppugul sax ñu ni ko lan mu ni non na jublu asman way na jaxa mu ni wa fi sama ridqukum wa ma tu'adun mu ni kon depp len ko ñu depp ko mu ni minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra mu ni gaay amu benen solution ren len rek biñ ko reemu ni ka allahumma la tusallithu ala ahadin min ba'di yalla ma ngi lay ñaan yalla nek kimi mujjere ci nit ñi yalla nek ko yalla bu mu fi amar chance man lay kene sama gino hajjat ray ko wala ma yi muarrikhu ni utu nañ ci ñaatal fi dundal mais ñu wax ni 40 jours la fi nekkat mais 40 jours yo xam comme 40 ans ci metti jafé jafé ba dem na ba egg ci bras droit mi nga xam mo yazid ibn abi muslim dana jekki nan ko gennel prisonnier yima tej bala may dé bimu démé ba lér ko ni dé ñew day joy yu di wax ni yalla sa jam ni liñ japp majorité bi liñ japp mo yow doma bal yow mom yow ñom ñom liñ japp mo yow mom xana doon bal mais yalla bu fekkante ni yow ñi la ñi def bakkar manam sa aljana ji yow ñu bax ni dong ko préparer mais katchour yu melni man hajjaj kon ñom fuñ jëm da di joy malheureusement wa kana al insanu akthara shay'in moy nit bu saye saye day bari ay lay wax ni yalla amna tis lol ci ñak mëna woy ak yeen ba leçon yima bindon yiñu maram tiré ci dundu Omar ibn Abdul Aziz jeex te yi ëppone important mi ngi won ci bu jëntal ga parce que khitamuhu misku fi dalika falaytana fasil waye bu yon jeexul wax su jeex insha Allah ta'ala barak la fikum nañu bata bi jeex tada Allah ash-shaykh khairan ñaan borom subhanahu wa ta'ala defal ko yu te ñun ñi doon deglu ñu nek ñom dañuy deglu waye jël wax ji top ci nak na mo ci gëna baax ñu jëfé ko comme ni mu wax bu yoon jeexul wax sul du jeex amana inshallah yeneen jotaay dana jar ñu jëlat même nak na mom moy thème bi so fa mën ko continuer ñu jël ñaar question kessé ci question ñu jox andil amna yu bari yo xam nak c'est parce que amul relation directe ak nga xamne mom moy thème bi motax benen bi amna événement bo am fi té ci wétu té de Pékin biñ nek motax ñu bëgg gaaw ndax ñu mëna téla par inshallah
ben bi laaj da fay jëm ci xamna man nam dass bu gënon kon ni dañ ci yëm bi manam mu ne ban taxaway la Omar ibn Abdul Aziz taxawayon bañ ko yëgele ne mom mo wara wutu ki jité barklafiko exact yo da bok ci ponk manam ton point yi gënon yéme ci dundu Omar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayh kala biñu jek jeké nga xamanteni mom bur bi fi joggé moy Suleyman ben Abdul Aziz xam nga balam Suleyman ben Suleyman ibn Abdul Malik Suleyman ibn Abdul Malik amma dafa amul ay influence yu ri ci mom manam tel ko tabal ci cadre iman ngeum ba taxna dem na ba nga xamanteni soppi na change na regime ci façon bu bari bu yeme ñoko dan dakantele Abu Ayyub mom president bobu le nga xam tam ab roi lañ don tele president ngay utiliser toujours moy Suleyman ibn Abdul Malik kere biñu jek jeké Suleyman lim bëggoon moy doom buñu tudde Ayyub la bëggoon def prince héritier mais bimu disok kenn ci tabi'uni kuñu tudde Raja ibn Haywa moko xamaniko japp na né yow li gën ci loy tass ak Yalla pour am djéggaluk Yalla moy nga fexé ba bayélal xéel wi bayélal umma bi moy nation bi nga bayi len waju ragal Yalla ju xam dañ len delo ci li nga xam moy ak mbax japp na ni lolu boko defé man na la jural ëlëk ñeegalu borom tabaaraku ta'aala muniko kon bindal lo xamanteni bu gene ma buma faato bu gene ma enterré ba nopi moy su gene ma soulé ba nopi buñ fa joggé nel gañ nañ jaayante ki nga xam mom la président mom la Suleyman def ci lettre bi ci ni mom moy kikoy outu avant ñuy xam kan la parce que baba xamna ay doomu bayam niñ goor maawé ci problème nguur té lolou bu fièvre bob ba légui dafa jaxal doom armée lan mo ci nek bim dé biñ démé ba Suleyman genn aduna ñu rob ko biñ ko robé ba nopi Raja ibn Haywa ñew ni nit ñi jaayante len ak ki nga xam mom la président mom la bour bi roi bi def mu nek prince héritier gaay ñep ñew jaayante ak mom Omar bokk ci ñet bi lolou xew ba nopi ñu jék jék mu taxaw jang lettre moy man la Suleyman ibn Abdul Aziz ben wala Suleyman ibn Abdul Malik sama prince héritier bi nga xam degen koy deggal top ko ci kep ku rejeté lolu ñu war ko éliminer moy Omar ibn Abdul Aziz mais gis nga Omar bim ko déggé comme ben bombe bu daanu ci kaw xam lu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un xam ngeen baat bob ñun ñi ngi ko mini ci ñu la diiw da faat diiw faat na nga ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñun moy manam ñun donte le du fofu lañ ko wara défé kessé waye ñu fofu lañ ko faal utiliser xam lu def daal di jox taxaw daal ni yeen julit ñi wallahi lima gem ta sahaba yi doon ko doxal moy mbir mi shura la waye du comme ñom niñ koy defé mbir mi day mag yeen ñoko boku yegalo awma ci ben xam xam awma ci ben bëgg bëgg légui ndem mom mo leen ko galloon gal leen pour ngeen jaayante ak man summina ko tan leen ko la neex julit ñi nek ñoo xam dañu yuuxu gaay ben cadeau niko wallahi kenn du jité ko du leen lolu xew Omar do wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci la jek jek deg ben biri bu ruy muni lan la ñu ko non lolu moy voiture bu don taye ak yi nga xamanteni moy armée bek tout ça nga xamanteni ñoy ñew escorter comme a président muni len wallahi ñu ko voiture bu don taye voiture bi président war mi ngi ni ben affaire bu neferon la muni wallahi sama mbam bax la gima dan war lay war duma war leneen ñu jek jek mu fi mi tourner gis ay garde corps da wor ko ken ko yor ay arme mu len lan la ñu ko no ñi moy garde corps mu ni man luma def bañ may garde wallahi fi ma dan jaar lay jaar man mi dan dem may dem ken duma garde fofu lo commencé ay rango jeb bi soté ko ba soxnam da don wax nan musibe bi ñew suñu kan parce que depuis ñuko felé li Omar nelawutul likatul nanutul dekk ay jeuf nga xam dem na ba nek ni ko xam te da koy bokki suñu ko yeeram dem na ba nga xam te ni soxnam parce que soxna moy doomu Abdul Malik ibn Marwan est ce que xam nga soxna Omar ben Abdul Aziz lañ wax nan ko xamanteni xolal sa papa president la moy Abdul Malik ibn Marwan hein sa mam Marwan sa mam president la say ki say frère ay president lañ waye say ki sa borom keur moy Omar president la mu bokon ci jigen ñi eppol or yi gëna riche ci période bobu le mais Omar dafa ni ko yoy yep dañ la koy joxon mais alamu jurign ni la ñewal jox mako waye xamna bu doon tarkale ñen ci jigeen ñu tay bu ëllegel bu méré da naan la yow mom man dama nekkun fu tedd ko xamanteni ma sha Allah yuron bon yuron lool ak lool quoi mais nga def ma ba do la
nga def ma baago quoi parce que dag ma agressé nongo sama parce que fof lañu xalat mais omar mom lim ko dug wutal moy al janna da doon bañ mu yubale dara lo xam dugay nit jafé jafé ben jour ma sa jek jek ni comme dama bëgg nga may ma xass ma jënd pom mu ni ko subhanallah pom fu mu koy jëlé man fu mu jëlé pom li jëri ñek mom fi ben jour ab gaay nak doon ko set ci bi jek jek ñew fekk mu koy set ci mu jël lampe bi nga xam mom la mom lay ligéle état bi bim paré ci loolu di waji wax waxtana waji dal di fay lampe boblé tal ab sondelam di wax ak gaay bi mu ni ko ah mais président do tal lampe mu ni ko non lampe bari yu meko mom de population man sama mom sondel bi la am man kon loolu ci lu gatt la moy teunk omar karak ban réaction la am ci biñ ko faré président ñu na bu doon ñu mom kuñ fal ñu dal lay tegg ni la sa yaay ko liggéey buñ la daxé ko liggéey Mara yoyene xam nuko yoyene tudde al malik salih la ko yoyene tudde al malik as salih burbu bu bax nek kon buru bu bax amna waye amna chance bu tole yoyene bi ay sala sam jilene ko dum jilene ko waye li nga xam tane mom moy yi ñi dajale pour nit ki nek ken ko amé sohba yoy mom dajewul ci mom gem na yoyene bi ay sala sallam waye jottu am chance tok ak mom gis ko beutek beut yoyene bi wax mu deg ay sala sallam barka la fiikum jazakum allah khairan xamna dañu yëm fi yeneen question ñu jéggelu amar na mën nañ ko jox wa cfp bu ñu gisse oustad abdallah wala keneen mën nañ ko poser ñu duggal ko ci groupe bi inshallah les ñi ñaan mbokk bu ñu tok pour ñu mëna continuer def ci cérémonie remise des prix ak mel non ñu ngi wa cfp ñu bayu oustad inshallah andak mom bu mu dem ñu bëgg tamit après inshallah mu xaw gaaw tuti comme niñ ko waxé ci ginnaw fi dafa am comme niko sas waxé sank lamb mo fi am té lamb dañuy paré lu nekk lañu jéma dacc kon ñu mëna téla paré bala ñu pare inshallah assalamu alaykum